nuyu Sénégal gi yëpp li ñuy wax nag Sénégal réewum jàmm la yàlla na fi jàmm yàgg asalaamaaleykum mbokk yi seen émission li ci dëkk bi nag comme ni ñu koy faral defee nag dañuy xool tout le temps actualité xool li soxal Sénégal ñu indi ko fii fas yéene ko waxtaanee bi yoon nag ñu jël pàcc wu am solo muy la convocation wala l'audition de Ousmane Sonko complot d'état wala lan la parce que gis nañu jamono ji dossier Ousmane Sonko Adji Sarr nekk na dossier bu sonal les Sénégalais parce que dossier boo xamante ne ci la 14 nit ñàkkee seen bakken te ba léegi amagul enquête xamaguñ fu wànnante mujj ga gëtam waaye dossier la boo xamante ne jamono ji laaj deret la ñu mujjee Sénégalais yi toog di xaar lan moo xew keroog ci audition ba waaye am na audition bu ñu mës a def nag fuite am na fa waaye li ñu génnee ci ba leaderu Pastef di Ousmane Sonko génn wax aussi am na lu mu leeral ne dañ ko doon laaj ay tiflitam ak laaj ko deretam dossier boobu nag jàpp naa ne am na yu bëri loo xam ne làqu na ci biir dama am benn élément boo xamante ne après nañ ko xool balaa ñu ubbi débat bi mais tey nag dama am gan yu am solo yoo xamante ñu ngi ci plateau bi am naa ci Cheikh Ousmane Touré moom aussi vraiment nekk chroniqueur fële ci Seneweb mais aussi di def liggéey bu am solo ci réew mi Cheikh Ousmane maa ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyu ko waa Sénégal. maa ngi lay fay di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di nuyu sénégalais yi ñuy seetaan yëpp moo xam ñi ci réew mi ñi ci diaspora bi di nuyu ñaari honorable yi ma bokkal plateau bi muy honorable Alioune Badara ak honorable Samba di leen jox seen wàccuwaay di am mbégte trop teew fii tey ngir bokk ak yéen plateau bi di ñaan lépp luñ fi wax rek mu nekk njëriñal sénégalais. amiin jërëjëf sant bi rek la yàq Touré bi nga sant moom war nga koo changé Touré moom baaxul ma jox kàddu gi fàtte indaale beñe yi quoi pour nga bañ ma sànni xeer ma jox kàddu gi honorable député Alioune Badara Diouf moom bokk ci parti APR aussi moom di def lu am solo honorable maa ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyu ko waa Sénégal. asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi lay nuyu Mass di nuyu monsieur Touré di nuyu l'honorable député Samba Ndang ak seeni téléspectateur yi ci biir réew mi ak yi ci bitim réew ziar ak kilifa diine yi ziar suñu wasila sëñ Mourtada Mbacké di ñaan yàlla mu yàgg fi lool te wër ak bëpp kilifa diine comme ni nga ko waxee aussi di ñaanal yàlla ñi nekk ci kaso bi parce que du ñooñu rek nga lim bëri na ay sénégalais yoo xamante ne yàlla dafa dogal tey ñu xaj leen seen liberté ñu nekk ci kaso donc nañu boole ñaanal ñëpp parce que jàpp nañ ne tout le monde est justiciable ñëpp a yem ci yoon donc ku ci wàcc yoon walla daa corriger rek da lay corriger donc noonu la demee mais néanmoins ñu ngi leen di ñaanal bu baax di ñaanal aussi ñi nga xamante ne ñu ngi tëdd hôpital di ñaan yàlla mu fëgg seeni bopp ñu génn ak jàmm jërëjëf honorable député Alioune Badara Diouf ma ñëw ci honorable député Samba Ndang bokk ci parti Pastef Samba maa ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyu ak waa Sénégal. bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu taala wa sallam sëñ Mass ñu ngi lay fay bu baax a baax di rafetlu invitation bi di nuyu sama sëriñ Cheikh Oumar Touré di ko ziar bu wër di nuyu honorable Alioune Badara Diouf vraiment di nuyu waa Sénégal yëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi ak ñi nga xam ne ñu ngi ci bitim réew mi rawatina ñi nga xam ne ñooy kilifa diine yi ak kilifa aada yi ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite di ci mel ku mel ne sëñ Mountakha di ko ziar di ko nuyu bu baax a baax di ziar sama wasila sëñ Moustapha Mohamed donc di ziar waa département Mbirkilaan yëpp nga xam ne fa laa juddoo fa laa yaroo fa laa cosaanoo kër diine yi nga xam ne ñu ngi ci département Mbirkilaan yëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci département Birkelane di patriote ak ñëpp maa ngi leen di ziar wër di ñaan nag ñi nga xam ne surtout temps yi nga xam ne dafa am loo xam ne mooy xew ci département bi mooy diggante màngaan yi ak béykat yi ndax man lépp lu laal càmm laal mbéy rek daf may laal daje bi ñuy daje ci tool yi bu dem bu histoire am ci boo xeex am ci bu ñu gorante yeeg yooyu yëpp vraiment maa ngi leen di ñaan que muy sàmmkat yi que muy béykat yi ngir yàlla ak yonente bi loolu nañ ci góorgóorlu xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi sàmm bu yemee ci caawa gi juróom dugul ci tool borom tool du ko wax daal kon su boobaa jàmm day am ku nekk daal na nga yem fi nga war a yem jërëjëf sëñ Mass jërëjëf kon mbokk yi gis ngeen invité yi ñu am ci plateau li ci dëkk bi Major Kandji nag moom la ñu moo waroon ñëw xaw ma parce que boobu ba léegi maa ngi koy woo jotuma ko
kon nag moo wax sénégalais ne major moo waroon toog fii waaye xaw ma lu tax mu daw léegi dañuy tàmbali émission bi ci parce que ci audition bu ñu war a dal ki ñu dal muy Ousmane Sonko. juge bi waroon ko déglu na ko ci lu matul daanaka 15 minutes muy mbir moo xamante ne tey jii dafa tenir en haleine tout le Sénégal ñëpp a ngi toog naan dossier bi nañ ko atte ngir mu féete boor Sénégal yi mën a am jàmb mais ci dossier bi vraiment ñu gis ne am na lees waxul ci biir suñu confrère Pape Alé daanaka sax ci mbirum dossier boobu tax na aussi ñu teg ko loxo kon dossier boobu am na ay rebondissement yu doy waar yoo xamante ne tey jii ñenn ñi jàpp ne jaay doole la ñenn ñi jàpp ne dossier politique la pour éliminer un adversaire politique ñenn ñi jàpp ne aussi ñaari sénégalais yu war a dem ñu atte leen la leaderu Pastef nag génn na def na benn sortie am na lu mu ci wax dama bëgg ñu ànd ak sama réalisateur Abdou Aziz dem xool élément bi daal di dellu si ci plateau bi ngir mën ubbi débat bi à vous Régie. fi Serigne Bassirou Gueye ki ko jàppale dëgg ci li mu doon def mooy commandant Abdou Mbengue ka ca tegu te loxoom tax rëcc ci complot bi mooy général Moussa Fall ñetteel bi di maître Gabi Sow ñu teg ci maître Dior Diagne ñu teg ci Mamadou Mamour Diallo waaye ñoo ñëpp boo leen dajale nag seen digganteeg Macky Sall mi ne ci gannaaw complot bi claté yàqu ko amuñu lenn lu ñu mën a teg ci table bi ñu ne man ma jox leen sama deret man Ousmane Sonko ñu yóbbu ko xaw ma fan daal di génn ne conclusion yi mooy lii may leen xanaa ngeen dem jëli deretu Bob Marley de sama deret man mii ilaa yow mi di du ngeen ci jot sama tuflit sax du ngeen ci jot waxuma laa sama deret parce que ñàkkuma ful la ba foofu su dee dossier bi yépp loolu moo ci des jox ñu sa deret ñu dem daje ak xaw ma kan yóbbu ko ay France ak fu kenn xamul ñëw ne lii daje na wala lii dajewu kon de xam ngeen ni seen dossier jeex na ndax su dossier bi desee lu dul jox ma sa deret jox ma la sa deret nga tëj dossier bi te ubbi dossier complot bi du am lu toll nit toq ci sama deret ndax benn su dossier bi sax doon dossier bu évident amul lenn lu ma tënk ci loi Sénégal pour ma joxe sama deret loi dafa nekk nit parce que loolu du preuve bu mat moo tax loi imposé wu ko nit dafa ne nit ki su ko neexee mu joxe deretam su ko neexee du joxe dossier boo xam ne damaa ëmb 2 ans plus tard wasin amul damaa li fenn suñ ko génne woon dëkk bi fenn dootul des ci dëkk bi nga naan nit ki jox ma sa deret ma ne doyen des juges sa juróom fukki xel bu mu xalaat ma jox la sa deret ma jox la sama deret comploteurs yi su dee nee nañ dañoo def prélèvement fan la président prélèvement bi dem Abdou Mbengue moo ko yor ak Bassirou Gueye ñoom ñu doon complot yor seen prélèvement mun ko substituer lu leen neex mun def lu leen neex ñu ne ma jox ma ba ñu def te wallahi lazim kilifa diine yi buñ waxul dinaa defal sama bopp justice parce que defal sama bopp justice weesuwul ma yor lépp li nga xamante ne moom war a àtte sama téléphone sama papa nag daf may ñaan mu nekk nit koo xamante ne wallahi lazim yàlla rek a tax may wax nit ku jullite la yorom dinaa dem di ko porter plainte juste ay ñoom yaa ma violé ma yaa ma defoo ma ci ay waxu kese mooy moo jeté dans le guet du loup c'est l'occasion de dire ça c'est me jeter dans le guet du loup yàq ça te sent beaucoup prison la yéenaa la képp kuy yaayu Adji Sarr wala ngay tante Adji Sarr yor nga ay vidéo Sonko di def yu bon ci réew mi mais sénégalais yi ñu ne duñu gis pour ne pas dire quelque chose boo xamante ne daf may metti sama yaay bi dee sax bu dekki waatoon ne ma bàyyi du ma bàyyi wallahi lazim ndax dañu fi ñu toll moom àndaat ak ñëpp àndaat ak seen sago du tee nag ñi nga xamante ni def nañ tonjoon ala kulli xaal daañu leen topp ndax àdduna noonu la doxee am na loo xamante ni boo bëggee nasaxal suñu banqaasu réew wax naa ko léegi ci tubaab acte terroriste gis nañ ko fii. jërëjëf Abdou Aziz Fall gis ngeen élément bi ñu teg pour camper le débat ci audition Ousmane Sonko
vraiment ñu dem ba gis ne mbir mi jóge na ci certificat médical bi nga xamante ne moom la docteur Alfousseynou délivré wax ci lim ciy wax léegi ñu ngi jëm ci déggul nga fi ay kàddu ñu ne dem na yor nañu maniwu diw mais aussi ñu réclamer ne am nañu aju woon ci dossier bi dégg ngeen sànq Ousmane Sonko lim ko muy ku mel ni ki sant Mbaye gis nañ ci aussi Mamour Diallo mi ñu ci tudd. gis nañ ci Dior Diagne ak ñeneen yoo xamante ne tudd nañ ci dossier bi. ñu war leen a entendre. mais damay tàmbale ci Samba Dang. Samba dossier bi dossier politique la ou civil. donc jërëjëf sëñ Mass gis nañ élément bi xam nga Mass am na loo xam ne yaakaar naa ne ñun Sénégal duñ cee jógee. mooy caaxaan xam nga bukki boo jaaree ci yoon mu matt la nga dem faju nga ñëw jaaraat ci yoon bi mu mattaat la nga dem faju yaakaar naa sa ñetteelu yoon doo jaar ci yoon boobu dafa am loo xam ne Sénégal dañ cee jógee mooy dañoo ñëw 2012 Abdoulaye Wade mu ne day def 3e candidature dafa njëkk sax wax quart bloquant bi mooy les 25%. Sénégal yi xeex boo ne ko quart bloquant du fi am ñun ñëpp mooy le 23 juin ñu xeex ba quart bloquant amul loi boobu jàllul assemblée nationale ñu ñëw mu ne moom sa 3e candidature da koy teg Sénégal yi xeex ba sonn après moom mu teg sa 3e candidature. bi mu tegee sa 3e candidature nit ñi dem campagne yi gagné ko moom itam mu nangu ne dañ koo gagné Macky Sall remplacé ko. te xeex boobu noonu ñun dañ cee ñàkk ay bakkan ku ci mel ni Mamadou Diop di sama xarit maa ngi koy jaaree ñëpp ba tey. moo toll maa ngi koy ñaanal aussi ñaanal ñëpp ñaanal ko. mais tey bu ñu jógee ci loolu en 2012 Macky Sall mi nga xam ne moo bokkoon ci loolu en 2022 képp koo xam ne jàpp na ne kii war na maa mën a remplacer rek mu sàkkal la pexe. dañ ko gis ci Khalifa Sall mu sàkkal ko pexe ñu gis ko ci Karim Wade mu sàkkal ko pexe léegi nag bi Ousmane Sonko génnee parce que sóoraale ko woon mu ne da koy sàkkal pexe. Sénégalais yi ñoom seen bopp ñoo ne dossier bii nii sunu dossier la ñun du dossier Massamba du dossier politique. Ah bon? oui du dossier Massamba du dossier Mademba. sunu dossier la ñoom ñoo koy téel seen bopp. ok donc moom bu mu ko jëlee def ko mbirum politique pour faagaagal ab adversaire politique boo xam ne ay pourtant am na chance su remplacer ko Sénégal yi ne ko lii du fi amee. moo tax souvent su ma déggee ñoom ñu ne li fa amoon mars du fi amati ma ne kon la ngeen defoon ba la amoon mars am bu leen ko defati ndax bés bu ñu defee la ñu defoon ba la nga xamoon am na woon mars am. su ko defee la amoon mars lu ko raw mooy amaat. parce que ñun caaxaanuñ ci. ñàkkuñ ci fulla suñ bakkan bi lañ ci teg. Ousmane Sonko du koo xam ne dañ koy faagaagal. parce que Ousmane Sonko est un patrimoine panafricain ce n'est plus un patrimoine sénégalais. mais lu tax ngeen jàpp ne dañ ko bëgg a faagaagal fan ngeen ko teg. parce que lañ def ay moromam loolu lañ ko bëgg a def. politiquement tey Khalifa Sall ñu ngi nii di wax ne dañoo war a retrouver ses droits civiques et moraux pour mun a pare. Karim Wade loolu la ñuy wax mais Ousmane Sonko aussi loolu lañ ko bëgg a xañ. te loolu nag ki la ko mën a xañ mooy nguur ki yor nguur mooy kan mooy le chef de l'État. parce que moom mooy déterminer la politique de la nation sénégalaise moom moo yore nguur moo yore lépp c'est lui qui nomme au pouvoir civil et militaire. donc kooku moom moo yore lépp moo yore doole ji doole jooju nag yàlla moo ko ci compal sampal ko jox ko ñu nangul ko parce que yàlla moom mooy samp président de la république ni mu defoon Firawna def ko keneen mais aussi bu koy rocci aussi da koy rocci léegi nag moom jàpp na ne képp ku ne sëqat sax mu ne sama toogu bii nga soxla ña soxla toogoom boobu ñu ngi ci biir partem boobu ñooñu la war a waxal mais Ousmane Sonko mii Sénégalais yi ñoo ko wóolu am yaakaar ci moom africains yi wóolu ko am yaakaar ci moom moo tax c'est un bien panafricain Ousmane Sonko c'est un bien panafricain c'est un patrimoine africain et que ce patrimoine africain dinañ ci am fulla am fayda sàmm ko kon moo tax dossier bi nga ñëwaatee ne complot d'état la wala dossier politique la mais ñun ñaar yëpp la c'est un complot d'état accompagné d'un complot politique peut-être base bi sax politique la parce que bu fekkoon Ousmane Sonko tekkiwul dara mais kon tey lii kenn du ko kii mais ki nga xam ne dafa jógee ci plus fort 32 000 voix ñëw ci 695 000 voix mu leer la ne bu ñëwee 2024 day ñëw ci ay 2 millions de voix loolu moo tax ñu ne ko doo fi jàll. ok 2024 Ousmane Sonko su bokkee élection ku munti doon bu magi Macky Sall muy keneen dès le premier tour la lay gagné loolu nag la ñu bëgg a xañ te incha allah rabbi du ñu ko xañ parce que jaral nañu lu nekk. ok mais ñëwagoo ci dossier ba léegi Samba. moi je te parle de l'audition de Ousmane Sonko. ñu déglu ko. mais bi mu génnee waxu mais affaire de liñ ko proposé mooy affaire de deret lañ ko wax foog ñu xool sa deret ak yooyu ba mu ne nañ dem xool de deret Bob Marley waaye du joxe deretam. waaw mais bëgg nañu xam dossier bi li ne lan moo ne ci biir. xam nga Mass
bu fekkoon exemple Ousmane Sonko le président Ousmane Sonko deful point de presse. mën naa am la xew ca biir duñ ko xam. ok parce que ña fa teewoon greffier bi la juge bi avocat président Ousmane Sonko yi ak Ousmane Sonko. donc Ousmane Sonko moo génn relaté la nga xam ne moom moo fa xew. te la fa xew ñun ñëpp dégg nañ ko ñun ñëpp ko déggandoo yow teewoon man teewu woon la mu wax loolu lañ dégg. ok juge bi génnagul wax greffier bi génnagul wax parce que ñoom ñoo ko teew. avocat yi aussi génnaguñu wax. mais li mu relaté ba tey jii nii may wax ak yow nit mu ñu cee teg baat léegi nag li nga xam ne am na mooy auditionné nañ ko audition moom dañu lay déglu. moom sax wax na ko nee na audition mënoon na sax bañ a durer 15 minutes mais man maa développé ba pare tegal ko ay preuves yoo xam ne dama koy wan ne lii complot la. y compris l'enquête interne de la gendarmerie. mais loolu ki nga xam ne dañ koo accusé moom mooy indi ay preuve am wan ko ne ko gis nga ko. man li ñu ma accusé yi amu ci boobu aussi fuité na Sénégalais yëpp jot parce que jot nañ ci enquête boobu. waaw mais parce que dafa am jusqu'à présent ci dëkk bi. ñoo xam ne ba ilaa yow mi diin dëgg moo leen di gën a lu ñu mun ci am ci àddina. am na ñoo xam ne seen ngor dara jaral leen ko ñu koy jaay. am na ñoo xam ne Sénégal jaral na leen lu nekk parce que xam nañ ne réew mi ñun ñoo ko bokk. dañ koy pëncoo mais kenn du ko pàccoo. ensuite jàpp nañ ne réew mi kenn moomu ko ba nga xam ne sa mbiru bopp nga koy def. moo tax jaral na leen ñoom réew mi su na leen naax saa yi ñoom ñoo leen ne lii moo fi am lii mooy dëgg bi parce que dëgg nag yàlla moo ko moom. te képp ku ko woon doomu aadama yi yàlla ngay jàppale te yàlla moo lay jàppale su boobaa. mais donc li am ci enquête bi audition bi am na maintenant ñun ñoo leen di déglu les conséquences de cette audition là te moom laa waroon njëkkee mooy man maa ngi demander la libération de Pape Alé Niang. Pape Alé Niang dañ ko war a mën a libérer. kon 2012 Pape Alé Niang bi mu nekkee 2S taxaw ci dëgg di wax dëgg kon boobu dafa àndoon ak Macky Sall bàyyi Ablaye Wade dama moo tax Ablaye Wade jàpp ko woon 2012 bi nga xamee ne Walfadjri dafa ànd ak Macky Sall ak tous les opposants di wax ne Ablaye Wade amoo droit troisième candidature kon ñooñu dañoo àndoon ak Macky Sall bàyyi Ablaye Wade mais kon ñooñu changé wuñ. Pape Alé Niang changé wul. absolument changé wul ligne éditoriale am changé wul mooy lépp lu intéressé dëkk bi ci loolu la nekk. lépp loo xam ne mooy dëgg ci dëkk bi loolu la nekk maintenant képp koo xam ne nag changé nga nag aj loo xam ne bëggoo ku ko séntu mais moom day séntu il faut mu séntu parce que c'est un journaliste d'investigation. journaliste d'investigation mooy lan mooy nit ki bu ajee loo xam ne arrangé réew mi nga xool ko ba xam lan moo fa nekk nga ajji ko wax ko nit ñi. ok loolu rek la def de. te loolu nag yaakaar naa képp ku bëgg réew mi war nga koo mën a def. ok mais Samba ci audition bi dañu lim ay nit. ku mel ni Mamour Diallo. ku mel ni Dior Diagne. ku mel ni Sidi Ahmed Mbaye. ak ñeneen ak ñeneen yoo xamante ne tey jii tudd nañu seen tur ci dossier bi. mbir mi bi mu commencé ba léegi. nit ñi tudduñ seen tur ci seen dossier bi moo leen tudd. xam nga tudd nit ki yow yaa ngi koy invité ci biir dossier bi mais dossier bi moo ko tudd da ngay ñëw nga gis turam ci dossier bi. première chose soxna soosu Adji Sarr bi ñu ko yóbboo hôpital. dañ ko laaj kan moo la yóbbu hôpital mu ne Sidi Ahmed Mbaye moo ma jël si. kon dossier bi tudd Sidi Ahmed Mbaye. ok mu yóbbu ko hôpital ñu ne ko kan nga àndaloon mu ne avocat Gabi ak Dior Diagne muy ñeent. ñeent nit ñëwagum nañ ñooñu ñan ñoo leen fay ñu ne Mamour Diallo moo leen fay. mu ñëw juróom ba ñu defaree loolu ba pare tëgg ko ba pare tëgg ndëgg sërëx gi ba pare comme bukki bu lay gasal rek. yóbbu ko gendarmerie commandant Mbengue moom moo ko jël. yóbbuwaat ko procureur ci diggante bi changé nañ ko. ok procureur jël ko dugal ci ay photo ainsi de suite noonu la dossier bi demee ba ñu ci tudd yëpp dossier bi tudd leen. te loolu enquête interne la enquête interne day def traçabilité boobu nag fépp fu munti jaar yow maas mii bu ci sa loxo taxoon dañ la ciy tudd. heureusement bu ci sa loxo taxoon moo tax kenn tudd la ci. kon santal yàlla bu baax a baax donc mu ngi noonu léegi nag moo tax nag gis nga ko. moo tax nag bu à la fin képp ku ci munti laal dañ lay tudd. ok te incha allah rabi matricule oto ba ko yóbbu nag yëpp sax dinañ ko génne après te oto ba ka ko moom ak yëpp gaa yi xam nañ ko. donc moo looy woon ne kon dossier bi leer na. ok mais looy wax ci ñenn ñi naan bon Ousmane na dem rek dem defi test ADN beeg yooyu parce que ëmb Adji Sarr lañ waxoon Adji Sarr ëmb na fi waaye wasin bi moom kenn gisu ko. mais am na ñu ne ci nguur gi. aussi ñenn ñi. ak yenn Sénégalais yi di wax ne non comme dañ la ko defal test na dem defi test. waaye léegi ñooñu xam nga man du ma médecin. waaye léegi ñooñu lan la ñuy def ci certificat médical bi nga xam ne Alfousseyni Gaye defoon na ko. xam nga une donnée scientifique boo ko bëggee teggee ak une donnée scientifique. du mën a nekk. day xaw a doy waar. da ngay nangu donnée scientifique bi njëkk. nanguwaat deuxième donnée scientifique bi njëkk. bi mujj donnée scientifique bi ñu wax dafa leer gis nga balaa ñuy wax test ADN. damay joxe ci masalan exemple soo déggee test ADN mooy lan mooy tey man maanaam ma amoon doom ma toog bu 17 ans. ma ñëw ñu ne ma doom ji de yow yaa ko moom man leen non man moom ma ko ñu ne non nañ def test ADN boo xam ndax yaa ko moom wala déet
mais maanaam Adji Sarr bu ëmboon tey ba wasin ñu bëgg xool doom ji ko kan moo ko jur ñu ne kon nañ def test ADN ok mais ki nga xam ne certificat médical bi ci boppam ba mu ne damaa sëy tey léegi nii laa sëy certificat médical moo ne kii sëyut ñetti fan yu weesu yëpp sëyut muy benn ñaareel ba moom dafa nekkoon jànq certificat médical bi ne ko yow mii nekkoo jànq ndax ba nga perte sa jànq kenn xamul kañ la donc nar yooyu yëpp ñu teglante ko du ci yoonu test ADN gis nga balaa nga ne 20 da ngay ne 1 2 3 4 beeg si 20 waaye xëy rek ne 20 compte buy commencé 20 foo ko fekk doy na waar médecine dafa am ay degré la am mais li ñu porté plainte dafa ne daf ma violé ak ñaari pistolet fekk ma ci salon de massage bi violé ma traumatisé ma lu nekk wax na ko nar yëpp gis nañ ko fi waaw léegi nañ delluwaat foofu yoonu test ADN nekku fa foofu xam nga yoonu lan la yoonu certificat médical ak yoonu xool ndax est-ce que la mu wax noonu yéreem xotteeku na wala yooyu te loolu yëpp yàlla def na amu ci kon ça veut dire li ñu gis yëpp mooy ay nar la te comme ay nar la nag nar moom dëgg moo koy weddi nar du weddi nar de nar moom dëgg moo koy weddi bu soobee yàlla dëgg gi dina ko weddi wane ne lii moom mooy dëgg gi incha allah jërëjëf honorable Samba Dang ma ñëw ci honorable député Alioune Badara Diouf mais honorable gis ngeen audition bi ni mu demee ak la sortie de Ousmane Sonko ak la mu ci wax élément bi firndeel na ko ban xaal nga ci am ci ne dossier bi politique la dañu bëgg xañ Ousmane Sonko du bokk ci élection 2024 yi dégg nga fi lu bëri ci aju ci dossier boobu merci Mass c'est-à-dire que dans un premier temps li nga xamante ne mënta nekk te nit ñi di ko wax ay dañu xañ Khalifa Sall mu bokk ci ay élection xañ Karim Wade mu bokk ci ay élection noonu lañ ko bëgg a xañee Ousmane Sonko donc loolu je pense que du argument loolu mënul dédouaner Ousmane Sonko ba bu defee naka sudul noonu duñ ko topp ça moom vraiment parce que bu doon loolu rek kon mën na toog ci dëkk bi di def lu ko neex kenn du ko topp mais dañ koy topp parce que c'est un justiciable comme tout le monde comme tous les Sénégalais donc bu ma déggee l'honorable di wax ne Ousmane Sonko est un patrimoine africain man je ne pense pas je ne crois pas parce que gisuma Ousmane Sonko lu mu def Afrique très sincèrement li mu def Sénégal bi mu toogee léegi ay déballage la ay wax ju ñaaw ay defante rek kese dong amul benn proposition bu mu fi def amul benn activité boo xamante ne nii dana jëmale réew kanam dana jëmale askan wi kanam dana jëmale xale yi kanam dana defar seen éducation ba muy mun a doon un exemple un patrimoine africain non je dis non donc loolu moom nañ ko jëmale fële le dossier. est-ce que lu muy incarné panafricanisme ak yooyu moo tax. mais incarné xam nga looy incarné. da ngay incarné loo xamante ne ni xale yi dañuy jàng ci yow mais boo xoolee tey la violence physique bi am ci réew mi ak violence verbale bi am ci réew mi mais Ousmane Sonko moo ko fi instauré donc man jàpp naa ne. mais honorable sortie bi mujj gis nga li mu wax. non ne xale bu ma kenn topp. dañ ma woo da bàyyi mu maa ngi siy ñëw. absolument donc tey jii xale boo xamante ne nii violent nga par le verbe physiquement n'est-ce pas ak dëkk bi politique bi ni ñu koy defee léegi defe naa ne yaa ngi ko commencé bi Ousmane Sonko ñëwee dans l'arène politique ça c'est clair donc parlons du dossier. Ousmane Sonko ba mu génnee ñëpp dégg nañ ko nee nga wax na ne xale yi bu ma kenn topp loolu ba mu ko waxee sénégalais yëpp ko rafetlu parce que ñun duñ ay naafeq soo posé benn acte boo xamante ne nii dëgg-dëgg c'est l'intérêt général nit ñi dañ koy rafetlu man day toog naa rafetlu ko ne Ousmane Sonko day ça c'est un comportement de leader un comportement républicain maa ngi koy rafetlu mais bi mu demee wuyu ji parce que àla kulihaal day wuyu ji àla kulihaal day wuyu ji bu la justice soxlaa da nga dem wala ñu jëli la ok te defe naa ne dem bi nag mooy jàmm dem bi itam bañ a yóbbaale nit ñi bañ a woote fitna mooy jàmm parce que fitna bii ñuy wax ni toujours ñu ñuy menacer ay mois de mars li fi amoon daf fi dellu si waat mais jéem nañ ko fi à 2 reprises encore fal nañ mujjee si ay magasin beneen bi fal nañ mujjee kenn nanguwul génn sa kër
Barthélemy mu ma tujjee xaji balcon moom mu taxaw balcon am naan leen yéeg leen xaw ma ay dëmm ngeen xaw ma lan maa ngi xaar ngeen yéeg Ousmane Sonko pour ay doomam jàngi dafa ñëw di ñaan policier. mais honorable mais loolu ngay bàkkoo yow. non attends mais quand même non quand même aussi yow militaire yi ñu téye nit ñëw ci këram enfreindre démocratie taxaw ne ko doo génn mais nga koy bàkkoo man ni mais dama la ne maa ngi ñëw xam nga li ngay wax noonu sa kii la sa xalaat la sa appréciation la par rapport à cette situation là bi posé woon donc loolu man ça ne me dérange pas yow mun nga wax sa xalaat man ma wax sama xalaat donc loolu amul problème mais dossier bi nga xamante ne ni moom moo ñu fi dajale tey Ousmane Sonko ak ay ñooñam fu ñu toll dañ doon wax c'est un dossier vide un dossier vide boo am certificat médical ñoom wax nañ ko boo am rapport ñoom wax nañ ko dossier bu vide boo xamante ne nii yow yaa ngi jël man dama doon wax 14 avocats mais nee nañ ma yegg na ba 16 donc kooku jàppul ne dossier bi dafa vide peut-être que dina ko wax nii ci kanamu nit ñi naan leen c'est un dossier vide mais xam na ne c'est pas un dossier vide beneen bi mooy le fait que mu violer vraiment le secret de l'instruction loolu il l'a fait sciemment. ok parce que quand même bi mu nangoo esprit républicain bi mu amoon ba dem wuyu ji mënoon na ko continuer am n'est-ce pas instruction bi suivre son cours mais malheureusement ba mu ñëwee toutes les minutes n'est-ce pas de l'audition wax na ko nit ñi amatul benn secret wax na ko lépp ba mu jeex. te am na ñu ko waxal pourtant mais ñooñu war koo waxal xam nañu ne li muy def du yoon ñu bàyyi ko moom mu defal boppam. waaye ko am fukki avocat ak juróom-benn yaakaar naa ne boo jógee ci instruction boo jógee ci audition ba war nga mun a am loo wax ak say avocat war nañu mun a xam fu ñu yem. ak fu ñuy commencer ak fu ñuy yem. mais moom def ko est-ce que dossier bi toll foofu aussi. lépp la wax. mois de mars wax naa ko léegi. juge bi nee na juge bi daf ko demandé ne ko daf koy laaj sa deret mais du la manipulation parce que yow wax nga ko léegi nee nga Ousmane Sonko ñu laaj ko deretam est-ce que tolloon nañ foofu est-ce que war nañ ko laaj deretam moom mu ñëw ne léegi lu tax ñu may laaj sama deret xanaa deretu Bob Marley lañu il parle de deret de sang alors que test ADN mais ñëpp xam nañ naka lañ koy amee. ñëpp xam nañ naka lañ koy amee deret si la bokk mun nga ko am si karaw absolument mun nga ko am sa ñaq mun nga ko am sa salive mun nga ko am nangam mun nga ko am nag pourquoi mu focaliser loolu dinaa ko wax absolument li mu wax deret parce que deret dafa diis le fait que ñu ne dañ ma laaj sama deret alors que kenn laaju ko deret daf ne ko est-ce que pare nga pour def test ADN obligé wu ko de daf ne ko est-ce que pare nga Ousmane Sonko ne dossier bi dara nekku ci dañ may tuumal dañ ma complot mais c'était l'occasion ou jamais est-ce que war nga def est-ce que pare nga pour def test ADN ma ne la waaw bien sûr comme ça dossier ba fa lay yem du dañ ne prélèvement dafa am certificat médical dafa am prélèvement am certificat médical bi bañ koy wax ñu naan waaw certificat médical bi bu génnee di ngeen ruus dara amul nangam sangam Adji Sarr gëj na sëy yaa de cela 3 jours mais alors que certificat médical bi li mu wane ñëpp ko gis. lan la wane. laaj naa la ko. dafa wane ne dafa gëj a sëy 3 jours. mais certificat médical wanewul loolu. honorable s'il vous plaît. man xaw ma ban certificat médical buy circuler dans les réseaux sociaux ñun ñu koy gis. waxuñu benn yoon loolu. lu certificat médical bi wax. certificat médical bi wax nañ perte de l'humain. waaw maanaam amatul ndaw. waaw te dafa waxoon dafa vierge. non xale bi lan la waxoon. dafa vierge. viol répétitif xamuñ ndax ba muy dem hôpital c'était la 5e fois wala la 8e fois wala 20e fois donc bu ñu tëb ne jour bu mu demee hôpital jour boobu lañ ko déverger non c'est pas ça. moom wax na ba wax ni nga xamante ne noonu lañ ko déverger loolu yàgg na ça n'a rien à voir avec ça donc loolu bu ñuy wax certificat médical di jéem a réeral Sénégalais yi naan nangam sax non loolu amul certificat médical bi dafa inculper Ousmane Sonko. ah bon. ah oui. parce que léegi nag su bëggoon.
honorable su bëggoon certificat médical ngay wax. su bëggoon yëf yi yomb. aussi leer nañ est-ce que aussi du yab sénégalais yi li ngay wax nii par rapport ban certificat médical li ñuy wax certificat médical bi ñu. peut-être li may wax moom nga bëggul dégg. non mais arrangé non mais je veux comprendre sénégalais yi may waxal. non je veux comprendre s'il vous plaît je veux comprendre parce que nee nga certificat médical bi dafa wax ne. ñàkk na ndawam. mais ma ñëw. waaw mais eggale. mais ma ñëw. mais ma ñëw c'est-à-dire que li ma wax te mu leer. mooy Adji Sarr nee na elle a connu des viols répétitifs. du dëgg. ba mu demee ñëpp xam nañ ne capitaine Touré moo ko wutloo sax ay preuves. un mois avant que l'affaire se déclare avant que l'affaire déclenche. la dem yor ay éléments am de petits éléments en tant que profane rek ñëw ne voilà man kat dafa am benn waa joo xamante ne day ñëw rek di ma kii ak yooyu du rek ñu ne ko mais yow indil ñu preuve. Elle a pris maintenant la latitude, hein, les voies et moyens pour am ay preuves. pour organiser viol bi. pour am ay preuves du dëgg man xam nga ay organiser viol ak ñàkk a organiser viol moom moo ne nangam. du dëgg loolu la ñuy wax di analyser doon borom xel. ok du dëgg. xam nga man bokkuma si ñi nga xamante ne tey Adji Sarr man amaluma benn intérêt ba mu ñëw di ko layal. contrairement à ñeneen ñi nga xamante ne dañ naan la seetaan ma jeudi seetaan ma kii ak chroniqueur gauche droite yeeg yi nga xamante dañuy ñëw ne may leen ñu layal damay ñëw pour layal Ousmane Sonko ña doon lay mënuñu laye mais man mën naa lay. ñëw di lay man bokk ma si ñooñu. du dëgg man awma benn intérêt yaa ngi dégg si Adji Sarr ak ku ko jege. c'est pas mon problème. donc moo tax bu ñuy wax naan ay xam nga c'est une affaire politique c'est une affaire d'état ñun loolu suñu yoon nekku si c'est une affaire privée boo xamante ne ñun ku si nekk am nga si sa xalaat. ok parce que yow njaboot nga. li dal Adji Sarr yàlla traité ko mun na dal di sa njaboot. rawatina nag ñi nga xamante ne jigéen lañu te tooguñ di défendre Adji Sarr. le juge lui a demandé de test ADN laaju ko deret je le précise. mais yaa ne deret léegi ci la bokk. moom moo ne dañ ko laaj deretam ma ne ko juge bi waxu fa waxu deret il a parlé de ADN est-ce que pare nga pour def test ADN léegi nag test ADN ma ne doo ko jëlee si deret kese. ok test ADN mun nga ko jëlee si karaw. mun nga ko jëlee si nopp mun nga ko jëlee si bakkan mun nga ko jëlee si gémmiñ mun nga ko jëlee fu bari mais li lay wan ne la ñoom luñ si jublu mooy manipuler deret diis na diis koo xamante ne foo ko waxee. nit ñi seen xel day yàqu seen xel day tey ma ne nag laajuñu ko deret dañ ne ko est-ce que pare nga pour def test ADN. léegi nag ma ne la bu bëggoon seetal boppam kaw la yem fa danaan ko carrément waaw pare na ñu ne nii mu ne jox ma coton-tige ñu ne mu ne nii am wala mu ut salivam ne leen am. nee na tifli sax ñu def waaw mais loolu nag ça montre la volonté pour bañ a feeñ mais tey bu defoon test ADN. On a fait un prélèvement vaginal chez Adji Sarr am na lu ñu fa gis nañ fa loo xamante ne ni maniw la ñu ne nañu xool ndax méngoo naag. kon am ngeen maniw yéen. ndax méngoo naag. non mais oui kon am ngeen maniw. man lu may amee maniw. non mais sama yoon non yéen la parce que yaa ngi ne def nañu nangam am nañu maniw parce que dégg nañu rumeur boobu ñu ne am ngeen. maniw sama yoon newu si man. d'accord man sama yoon nekku si maas dama la ne test dañu def prélèvement vaginal certificat médical bi moo demandé à ce que léegi pour continuer comme ni ko sawaay waxee preuve scientifique certificat médical preuve scientifique ADN preuve scientifique la. C'est vrai que au Sénégal on ne l'exige pas mais am na fooy toll aussi pour nga disculper nit. da ngay obligé présenter test ADN mais nangu ko mais mu kon ne waaw nga daaneel foofu waaw s'il vous plaît. d'accord si on parle maintenant de complot man complot bi damay laaj c'est à quel niveau n'est-ce pas du processus parce que ça c'est important ki nga xamante ne dafa jógee këram di dox bi muy jógee këram dañ ko complot pour mu jóg bu muy yegg si Sweet Beauté dañ ko complot pour mu dugg foofu bu muy demander Adji Sarr dañ ko complot pour mu demander Adji Sarr ak kooku noonu ba mu fay dem tabaski ba mu fay def nangam dañ ne ko demal
ok ñi nañu complot bi c'est à quel niveau. ñi nañu ci tontu incha allah donc bu demul woon jërëjëf honorable defe naa ne loolu du si am. ok naa di kàr ci donc honorable beneen non bàyyi ma ñëwaat ci yow rek non ma terminé ak Mass xam nga ñoom dañoo am moom dafa am 16 avocats xaw ma Adji Sarr ñaata avocat la am mais ce qui est sûr que moo ko ëppale te niveau d'instruction Ousmane Sonko defe naa mun nga ko boo ko doon méngaleeg bu Adji Sarr defe naa war nga ko mun a multiplier par 10 wala par 20 il est plus intelligent que lui plus instruit que lui mag ko n'est-ce pas gën ko dëkk si dëkk bi ñi ne ci ginnaaw Adji Sarr ku bind plainte bi s'il vous plaît kan moo ko jël si s'il vous plaît xam nga foofu laa ñëw mais quand même aussi non foofu laa ñëw mu ne ah déet mais yow tam ma termine mais daanaka s'il vous plaît xam nga sàmm nag wax na ko bàyyi wax li nga wax ëpp na nag dama doon chronométré d'accord du dëgg gis naa Samba li mu wax nombre de minutes yu mu wax mais bu may ëppalee itam mu ëppalee ma tuuti rek. yaa ko ëppalee nag fu mu toll nii. déedéet mi ngi nii maa ngi koy jël. waaw daanaka si du dëgg mu ëppalee ma tuuti nag maas may ma loolu. d'accord voilà léegi bu mu ne Adji Sarr koo xamante ne nii amul sax BFM mënul bind plainte xam nga koo Adji Sarr mënul bind plainte parce que amul sax BFM. ok. du dëgg mais boobu la waroon jàpp ne Adji Sarr mii mënta faj parce que pour nga faj pour nga doon kinésithérapeute pour nga doon docteur il faut bac plus 5 bac plus 8. ok pour mën a def tey li nga xamante ne moom la Ousmane. jërëjëf merci honorable merci ma ñëw ci Cheikh Ousmane Touré Cheikh gis nga Ousmane gis nga réaction Samba Dang ak réaction honorable député ci dossier bi nga xamante ne tey jii vraiment ça suscite beaucoup d'interrogations. li leader de Pastef génn aussi wax ko Sénégalais yi ñu koy dégg. ban jàngat nga ci am. waaw xam nga dossier bi dafa bëri élément yoo xam ne dafa setal président Sonko. ba pare dafa dëggal teesu complot bi. ah bon waaw. ok parce que déjà bi soxna si di génn. bërëb bi mu waxee ni fa lañ ko doon siifee muy Sweet Beauté. mi ngi ci période couvre-feu. Ousmane Sonko député la dafa amoon laissez-passer am na droit circuler ci couvre-feu bu ko neexee sax dem toog ca kaw monument Renaissance taxaw fa moom la engagé. moment que am na laissez-passer. ok souvent ñoom dañ koy tudd lu mu doon génn couvre-feu. couvre-feu Ousmane Sonko amoon na droit circuler ak ñi amoon laissez-passer ñëpp. en tant que député. ok Adji Sarr du député amul laissez-passer. mais am na oto bu am laissez-passer bu ko ñëw jël si. ñu wax ne oto boobu dafa am ku ko moom kooku noonu diw la ci nguur gi la nekkoon am ay antécédent ak Ousmane Sonko. ñii di wax ni ca la ñàkk ko som wala ñàkk ko ki ko jël si yóbbu ko hôpital xawma gendarmerie Sidi Ahmed Mbaye ñu wax ni neveu wu benn leader politique la bu bokk ci APR. ki bind plainte bi di goro leader politique bi am problème ak président Sonko. ok mu di ko xëccoo moo Dior Diagne yow la du man ku nekk di ko jiiñ sa morom. ok Dior Diagne moomu ñuy wax ni soxna la ci kenn ci ministre yi ci réew mi. plainte bi ñu bind ku xam droit moo ko bind ba cible ay article waaw léegi yooyu yëpp boo ko dajalee boole ci pression bi Ndeye Khady dund. proposition yiñ ko def mu bañ ko. ni ñu taf-tafay yëf yi indil un député benn convocation mun leen jaar leen fi ngeen war a jaar. ba échauffourée yi ci am ci. le fait que moom honorable toog fii di défendre le camp de Adji Sarr rek dafa dëggal le complot. waaye yow Adji Sarr. moom nee na défendre Adji Sarr de. c'est Benno qui se charge de la communication de Adji Sarr Sonko moo yëy ut 16 avocats boo ko neexee sax ut 30. ndax tout l'appareil étatique est derrière Adji Sarr. tout l'appareil étatique laa la est derrière Adji Sarr 16 mi sax doyut. bu mu nee dolli na dolli su Benno jëlee communication wu Adji Sarr. ay nitu Benno jël communication Adji Sarr ministre de la République qui sort la veille de l'audition. non ça pose problème nekkatul affaire privée. ok donc am na fu état far fi état far la mooy ki wax ni dañ ko violer lan la Adji Sarr wax loolu foog ñu koy fàttali nit ñi. Adji Sarr def na man l'homme politique Ousmane Sonko day ñëw fi may liggéey di mu sàkku. sàkku na mu plusieurs fois te buy ñëw day yor fetal. ñaari fetal la yor di ma ko teg di ma sàkku. ok am na sax boo xam dafa ma yónnee message na ma xaar ma bul génn. lii la Adji Sarr wax. viol répétitif sous menace d'arme. d'arme absolument.
askanu Sénégal nu ko waxoo dëgg askan bi moo ko waxoo dëgg li nga wax mënul ne. certificat médical ñëw dàq. askan wala ñenn ci askan non askan bi la majorité parce que keroog li wàccoon ci réew mi doon na ñenn ci askan bi c'était la majorité des Sénégalais. raison pour laquelle force de l'ordre yi mënul leen woon contenir bu doon portion bu ndaw la force de l'ordre yi xajuñ ci ñoom mais askan bee wàcc ci tali bi. moo tax force de défense yi mënuñ ci woon dara. léegi yow li nga wax mooy viol première thèse viol certificat médical la. certificat médical bi na femme bii ñuy gis nii 16 heures précédents yi amul rapport sexuel loolu benn. ñaata 16 heures. 16 heures précédents yi. 16 heures wala 16 heures yi précédé. amul rapport. déggoo gars yi xaaral ma ñëw amul rapport sexuel. 3 jours la ñu naan ñëwaat 2 jours. perte ndawam du léegi yàgg na. waxul sax ay jours ak fan lu yàgg la wax. viol dafa vierge. waaw te ndaw si dafa waxoon ne moom dafa am ndawam. biñ koy siif ca la ñàkk ndawam période boobu. te diggante bi muy wax ni ci lañ ko commencé siif ak ba muy ñëw rombul 15 jours. te sa rapport médical bi nee na kii ndawam ñàkk na ko lu ëpp loolu. donc loolu weddi na ay waxu ndaw si. loolu benn la. beneen bi viol premier élément d'enquête ci viol mooy certificat médical moo setal ki ñuy wax Khaliphone Sall. ñu nangu ko moo setal Ousmane Sonko ñu bañ ko ça pose problème. ok amul mais benn enquête est-ce que dafa am ñaari certificat médical. certificat boo déggee li honorable Alioune Badara Diouf di wax. dafa mën dafa am ñaari certificat médical. certificat médical bi moom yëpp yi leer na ndax Pape Alé Niang bi muy lire rapport confidentiel boobu. gis nga fi muy waxee fi ñuy tuddee turam. na certificat médical bi ñu gis le journaliste Pape Alé Niang brandir ko. te ki ko doon wax c'est un commandant de la gendarmerie. ci enquête interne boobu. du ma ci dugg. dégg nga li Pape Alé wax. que waa ji def ne rapport bi Pape Alé Niang téye noonu boobooy certificat médical. original bi. waaye léegi man dama am benn problème. mooy ban. mooy docteur bi délibéré certificat médical bi. moo def prélèvement yi. ok nga weddi certificat médical bi bëgg a gëm prélèvement ça pose problème. Alfousseyni Gaye moo def certificat médical moo def prélèvement ngeen weddi certificat médical Alfousseyni Gaye mais bëgg a gëm prélèvement bi waaw. loolu lu muy wuñu mooy damay ñëw Walfadjri ñuy tabax bâtiment bi ma ne fondement bi baaxul mais premier étage bi wóor na lii kese la. doy na waar. c'est-à-dire foog nit ñi dem ak seen xel ñi ñuy waxal sénégalais yi classe politique bu ñu foogee ñoo leen gën a yow ça pose problème. mënoo di tabax kër na fondement wu kër gi wuur baaxul amul fer bu doy mais premier étage bi wóor na. mënul nekk. doy na waar. et puis yow boo jëlee yow ADN président Sonko. mais lan nga xëy comparer. lan nga xëy comparer boo jëlee ADN dafa am loo xëy comparer lan nga xëy comparer. waa ji nee na fii bi mu ñëwee fekk fi dara dafa wow yow nga ne da ngay jël ADN waa ji mais lan nga xëy comparer du vent. ADN souvent ëmb la ñuy wax de. xanaa nga jël ADN Adji Sarr comparé ko bu Sonko ndax fekkoo fa beneen ADN. non ça pose problème. ADN kat mais looloo fa ne. mais looloo fa ne. waa ji fekk non attention waa ji fekku fa ADN kenn moo ko wax. waa ji certificat médical moo ne fekkuma fa ADN kenn. ndax kii 6 heures yi amul rapport donc fekk fa ADN. lan nga koy comparé. loolu ça pose problème aussi lim la wax bu ne ADN souvent. lan ngay comparer ADN boobu day fekk non da doon fekk sax même sax xolo bu rapport amoon mais day fekk ay nit yu bëri jaar fee nga bëgg identifier ñi fa jaar. absolument jël ADN bii comparer ak yeneen ñaar wala ñetti ADN. Mass xam nga dafa tagg léegi Alfousseyni Gaye. non tàgguma ko non damaa wax rek leen nee na certificat médical ba mu def. waaw moom mi ngi fiyewu si certificat médical bi ne disculpé na. Ousmane Sonko. waaye mais certificat médical boobu noonu. moo wax Alfousseyni boobu noonu moo def prélèvement bi. yéen a léegi nag Alfousseyni moomu nag nga munoo ko wóolu fii. wóolu ko feneen dafa des. loolu yéen laa delloo moi je question ne comprends pas. parce que Alfousseyni moom prélèvement moo def prélèvement c'est les enquêteurs ñoo ko laaj mu prélever. waaw moom waxul ni dama prélever parce que dafa lu ma fa fekk. enquêteurs yi ñoo ma sant prélèvement pour futur test ADN. xaaral ma ñëw rek. léegi yow boo jëlee ADN waa ji lan nga koy comparer loolu benn la mais pourquoi yow waa ji moom wax na léegi ni voie yu bëri nga mun a jaar pour laaj ADN jàmbur lu tax nga tànn ca deret. nga foog ni président Sonko yàpp na doyen des juges. mun na ko est-ce que pare nga pour def test ADN Sonko génn na doyen des juges deret la ma laaj. non est-ce que loolu ça passe. parce que moo nekkoon ci bureau bu de. waaw devant ses avocats man yaakaar naa ni Sonko avocat mi ay nawleem lañ. ruus na génn di nettali lu uteeg ñoom lañ fekkee ak greffier yeeg yooyu. man yaakaar naa président Sonko ruus na loolu. ok
est-ce que moom ñeme na toog doyen des juges na ko pare nga ko def test ADN sans préciser voie bi moom mu génn xaaral ma ñëw s'il vous plaît xaaral ma ñëw rek bi ngay développé dagguma la s'il vous plaît maître Bamba Cissé moo génn mu ne juge bi moom moo doyen des juges dafa ne Ousmane Sonko est-ce que pare nga pour def test ADN kooku bañ ko dégloo waxul benn yoon deret waaw te bu fekkee yor ngeen élément bi. seetaan naa ko comme yow ñu déglu ko. ok d'accord du rek mais son client moo génn na deret lañ ko laaj. déggoo benn avocat am demante. moo tax déggoo yaakaar naa loo xam-xam diw gën laa xam boppam. moom mi doon wax ak doyen des juges. donc lu tax nga tànn ci deret ça pose problème et puis moom nee na ñi téye prélèvement yi wóolu leen moom waaye yow kooku yow koo wóoloo di naka nga koy joxe pour mu àtteel la. ci ay test ADN. donc nañ bàyyi voie boobu. xam nga li xew question bi mooy pourquoi ADN. xam nga li xew. question boobu Sénégal yi bëri ah. non c'est pas pour moi. non ils veulent Sénégal yi bëri savoir. non ils veulent amuser la galère xaaral mas du dara lu dul ils veulent amuser la galère. mais wax nga liy dëgg dama la ne. may ma foofu ma expliquer pourquoi ADN. ndaw si daf ne mook Ousmane Sonko seq nañu. certificat médical bi mi ngi nii ànd ak prélèvement bi la ñu prélevé c'est Adji Sarr. waaw lan ngay prélevé bu dee Adji Sarr ba muy mujjee ñëw te nee na sëy na te sëy lan ngay prélevé laaj ko docteur Alfousseyni. mais non quand même d'accord non xaaral man li ma jàpp mooy am na lu xew du dëgg te aussi prélevé nañu un prélèvement vaginal chez Adji Sarr. da nga jàpp ne am na lu xew. non prélèvement am na. am na lu xam nga prélèvement am na kenn werante wu ko. d'accord xam nga kenn werantewul prélèvement am na. mais tey jii Sonko pour génn ci waay mais est-ce que mënul woon def test léegi nii. mais defu ko du ñu gis dara. mais defu ko dalul xelam. wóoluwul leen. mais am na ci mais deful am na droit ou pas. préciser ma indi benn précision bu leer. nañ boo xamante ne moo yor kàddu non xam nga yaa ma interpellé léegi. non moo la interpellé moom. léegi bàyyi ko mu daan. xam nga li am solo mooy ils veulent amuser nit ñi maanaam ñoom li xew mooy dañ taxawoon ci benn base. na wuy ji dem nañ foogoon Sonko dafa ragal dem wuy ji. te yàlla xam na ni du moom mooy woo boppam. amul kenn ci ñun ku am dossier tribunal waaxu dugg bureau doyen des juges na ko toogal kaay déglu ma ku ko def ci ñun 100 mètres ngay fanaani guddi googu. doyen des juges moo am calendrier moo am emploi temps mooy xool kañ la ko sentir ak kañ la gis ne adéquat na mu woo la. bi ñu ko wooyee dem na. ok ba muy dem wax na. ndaw ñi bu leen ma topp ndaw ñi toog nañ. dem na wuy ji. dossier bi liñ ci lim yëpp janoo bi rombul 15 minutes. absolument taxawul ñeneen ñi ñu auditionné ñëpp. yendu nañ fa tubaab bu bëgg fa fanaan mooy bëriwoo élément yow mën a teg maanaam yow mën a teg en charge ci waa ji. au contraire waa ji ëlbatiku chargé ci teesu complot bi mu lim. léegi nag sànq honorable dafa am yu bëri yu mu wax ma noté woon ko ma bëggoon ci revenir honorable dafa wax ni président Sonko qu'on l'aime ou pas figure panafricain la très sincèrement parce que bu maître Aliou Tine waxee ni. bëri na ay chef d'état ay opposants ay leaders africains yu kay laaj ay nouvelles Sonko di ko laaj ban voie wala ban moyen lañ mun a jaar ba gisee ak moom et puis président Embalo li muy am proximité ak président Macky Sall yëpp nekk président CEDEAO recevoir ko loolu ça prouve que nit ki loo ko bañ nangul ko loo bañ rek nangul ko mun daawam. non qu'est-ce qu'il a fait au niveau. non xaaral ma ñëw rek mais il tient un discours. il tient un discours boo xam ne tous les jeunes africains. en quête de liberté en quête d'autonomie ci lu bëri dañ ci identifier seen bopp. mais quand Sonko parle en version française vu day ëpp quand il parle en wolof loolu ça veut dire que. à l'être non loolu ça non. attends mais nañu ñëwaat ci dossier bi bañ a dugg ci porox ndoolu boobu ngeen baal ma. d'accord voilà ma ñëw ci Samb nga daaneel ma ñëw ci Samb. ma daaneel ci secret de l'instruction bi muy wax ni da ko violer mais c'est pas une première. 2 ans ngi nii parti bële di violer secret boobu. Maître El Hadji Diouf def na. plus de 10 conférences de presse yoo xam ne ci dossier Sweet Beauté la tey sax def na conférence de presse waaw instruction ok jërëjëf ma ñëw ci Samba vraiment voilà waaw léegi non dama am lu ma bëgg a leeral rek comme ni ko sëñ Ousmane waxee léegi nii man su ma nee le président Ousmane Sonko c'est un patrimoine africain plus que ça gis nga Ousmane actuellement c'est un patrimoine mondial dama lay jox leen rek fii la directeur banque de sang centre national de transfusion sanguine mu ne ñun de Sénégal vraiment dañoo ñàkk deret
soxla nañ deret te ñoo ngi bëgg a dee askan bi ñu ngi bëgg a dee. Ousmane Sonko génn ñoo ne képp koo xam ne patriote nga bokk ci parti bi bokkoo ci parti bi nga nekk sympathisant ngir yàlla nañ dem ñu maye ji deret moom moo njëkk a dem. ñu maye deret ñun ñëpp. pour Sénégal yi vraiment muy benn dawal mu ñëw rek. non dama nag mu ñëw dafa ne foofu ñëw ci dossier bi non dafa am lu mu def. deuxièmement ñu toog fii Ousmane Sonko mu ne xale yi dañu wante dëgg autosuffisance alimentaire suñ ko bëggee nañ dem béyi mu ñëw indi les vacances agricoles patriotiques. ñu ñëw mu ne bu ñu bëggee gunge xale yi ba nga xam ne dañuy am xam-xam ñun ñëpp bu nawet jotee nañ dem jàngal xale yi ñu indi les vacances scolaires patriotiques. ok ndogu fu mu jotee fii ci weeru koor patriote yëpp ñooy jóg parce que le président Ousmane Sonko moo leen ko sant pour ñu dem joxe ndogu. kon loolu honorable nañ génn foofu nag. non ma ñëw rek non nga baal ma rek s'il vous plaît. d'accord oui mais on a un sujet à débattre. très bien voilà s'il vous plaît nañ génn foofu rek dugg suñu waa sujet bi. ci laa nekk ba léegi voilà nañ ñëw ci dossier bi. gis nga ñii. waaw gis nga ñii dañoo foog ne justice lépp luy justice lépp luy police lépp luy gendarmerie. dañ ko war a teg ci kaw Ousmane Sonko parce que moom moo leen tere nelaw. gis nga les normes des Nations Unies. dafa ne da nga war a am un juge pour 10 000 habitants. un juge pour 10 000 habitants. 10 juges pour 100 000 habitants. ok tey su ma jëlee lu mel ne la région de Kaffrine ñaari tribunal moo fa am mooy tribunal bu Koungheul ak tribunal bu Kaffrine. tribunal bu Kaffrine président tribunal moo fa nekk ak procureur tribunal Koungheul président bi rek moom moo fa nekk te bu Kaffrine c'est 625 000 habitants ça veut dire au moins on devrait avoir 65 juges pour dans les 4 départements amuñ ko. beneen dëkk noonu tey boo jëlee ratio bi nga xam ne moom moo am ci administration pénitentiaire dafa nag mu ñëw rek non dafa nag mu ñëw. ah non si non taxawal non il y a beaucoup à dire ci sujet bi bien sûr ci sujet bi laa nekk ba léegi. c'est-à-dire que ñii lañ leen fale. ñu war koo def loolu lañ defut loolu laa lay bëgg a woon. indil la ay chiffres palpables démontrer la ko won la ko c'est-à-dire que ñii dañ leen a fal pour ñu jël askan bi teggil leen seen coono mais ñoom ñu jël doole bañ leen fale. di ko teg ci benn nit mooy kan le président Ousmane Sonko. loolu moo waral ñu ne nañ dem wuti ay mbir ci moom fan lañ njëkkee dañoo njëkk ci moom ne salafiste la ñëwaat ci moom ne ibaadu la ñëwaat ci moom ne rebelle la ainsi de suite ainsi bi ñëwee bu amul dara ñuy teg ci moom nag ñu ne nañ ko benn dossier boo xam ne vie privée am la foo xam ne peut-être mu ngi fay dem nañ ko topp lan la Ablaye Wade waxoon ne ko yow da nga moytu bu baax a baax a baax même sa jabar sax na ngay fexe ba togg sax bu koy xool yow da nga xool bu baax a baax a baax kon ça veut dire que ñoom xamoon nañ ne ñu ngi ko doon monter ay coup d'état donc complot d'état donc moo tax bu ñu ñëwee ba tey ne amatuñ dara lu ñu jàpp ci dossier parce que le dossier est vide ñu ne test ADN mais test ADN pour faire quoi pour def lan doom dafa judd pour ñu ne test ADN voilà léegi lan moo fa am bu ñu ne test ADN mais lan moo tax ñoom mënuñoo fiyewu ci certificat médical bu njëkk lan moo tax léegi lan moo tax mënuñoo fiyewu ci li nga xam ne moom mooy dossier bi capitaine Touré def mais léegi bu fekkee léegi test ADN la kon ñaata nit ñoo nekk ci kaso bi tey ñu jiñ leen viol ñu war def ay test ADN am na loo xam ne caaxaan la am na loo xam ne wéeru ci rideau la donc man jàpp naa ne loolu nañ ci génn ba set wecc dem ci li nga xam ne moom leen askan bi fale dem ci li nga xam ne moom leen Sénégal yi fale pendant les 15 mois qui restent ñu liggéey ko aw dem parce que 2024 nul ne peut empêcher le président Ousmane Sonko d'être candidat et nul ne peut empêcher le président Ousmane Sonko inchallah d'être le président de la République du Sénégal car nul ne peut faire plus de 2 mandats consécutifs te loolu ñoom xam nañ ko ok mais revenons un peu ci biir dossier bi parce que moom il parle de certificat médical boo xamante ne bokkul ak bi nit ñi gis ci ñu siwal ko non honorable Alioune Badara Diouf li mu expliqué fii moom loolu certificat médical la boo xam ne moom moo ko gis ça n'a rien à voir ak ñun bi ñu gis te loolu nit ñi ñu ngi seetaan bu soobee la ñoom dinañ génne certificat médical bu wane ko bi nga xam ne moom la professeur Alfousseyni Gaye docteur Alfousseyni Gaye def bu ko génnee ba pare ñoom vont voir mais ñun bi ñu gis wax dëgg yàlla boo ko teg moom li mu wax xaw ma nag da am ñoom beneen bu ñu yor ñoom léegi nag bañ yor ñoom peut-être ñoo ko xam ça c'est un deuxièmement mais ñoom li lay won ne Adji Sarr a été coaché ñan nga ciy dégg ay ñoom Françoise Hélène Gaye ay ñoom keneen ki mooy la dame la nan kan Gabrielle Kane tellement de gens yoo xam ne ay ñoom Mati 3 Pommes ay maanaam dañoo jël réseau teg ko ci gannaaw Adji Sarr ne ko ñun ñoo lay coaché ñoo lay defal ñoo lay defal ñoo lay mais ñaata nit lañ ñuy wax fii ne dañu leen violé te kenn amuñu sax benn avocat shooting bi mu doon def nga xam ne c'est des coups de millions man candidat laa woon élection municipale élection législative mënu ma def shooting parce que aw ma xaalis bi moom dafa am xaalis bi muy defee shooting te moom moo doon wax ne moom mënu doon jënd sax serviette hygiénique
ainsi de suite y a tellement de faits yoo xam ne li lay won ne ñii c'est un complot boo xam ne tëgg nañ ko teg nañ ko mais comme yàlla mu ngi sàmm le président Ousmane Sonko mënuñ ci moom dara te incha allah rabi duñ mën ci moom dara loolu moo la tax mu leen sama tëflit sax du ngeen ko am te dara nag bu soobee yàlla duñ ko am xamul tax parce que ils sont en train d'étudier comment éliminer le président Ousmane Sonko physiquement. Ah bon? Oui. ci loolu la ñuy xool li nga wax garaaw na lu leer laa la wax. honorable li nga wax garaaw na non loolu duñ leen da nga bëgg wax nag ñoom dañu pare dañu bëgg pour rey tous les moyens sont bons tous les moyens sont bons man suba su ma yeewoon ma xëy ñu ne Ousmane Sonko dee na du ma ko weddi mais parce que nguur jàpp nañ ne ñoom tey kii moom moo leen xañ moo leen tere nelaw jàpp nañ ni kii lépp luñ mun ci doom ñoom def booy yi dem nañ ba seen TikTok yi sax am na beneen mot bi ñu utilisé ñeemu mu ko wax non ñeemu mu ko wax non parce que kon bu ko fi wax non parce que nous sommes au summum nous sommes au summum maanaam dañoo dem ba sës fu mu toll nii léegi comme dem nañ ba sës xamatuñ ni ñuy def nag mooy kii nañ ko acca comme ni ñu def Thomas Sankara comme ni ñu def Blondin Diop comme ni ñu def Mamadou Dia comme ni ñu def kii Kadhafi mais honorable li ngay wax c'est grave yow yaa ngi les moyens sont là may ma rek li ngay wax nii maanaam dëgg bëgg dëggal ne gars yi dañu pare pour rey Ousmane Sonko plus que ça plus que ça plus que ça plus que ça foo ko teg faire disparaître complètement foo ko teg mais parce que yàgg nañ koo def ñu koy gis Lumumba mu ngi fi Thomas Sankara mu ngi fi Kadhafi barke démb moo ci mujj ainsi de suite ainsi de suite. non on parle de Ousmane Sonko. oui mais fan nga teg ne dañ ko bëgg a éliminer physiquement. mais ñëwoon démb ñoo waral ñi tey ñoo waral ñi tey te France képp ku taxaw ci kanamam nekk yow mii da ngay am indépendance par rapport à ton pays dañ lay faagaagal. donc la France est dans ce dossier. mais ñii duñ ci dara ñii bras armé la France lañ ñii duñ ci dara dañ leen a yónni léegi nag fu mu toll nii moo tax ñoom amatuñ jàmm parce que ki leen yónnee nee na force nii ngeen di def. te nag nañ dem ba ci kanam ba mu des ay 10 mois nga xam mooy 2 ans maanaam bu ñu duggee tey fu mu toll nii septembre 2023. war a dem élection 2024. ah non foofu beneen affaire lay doon. parce que rapport bi tax ñu téye Pape Alé Niang. non rapport boobu daanaka booy xool mi ngi ci. man déjà je te dis une chose. mooy un journaliste d'investigation. bu ñu ko téye ci réew mooy que ne on a bafoué la démocratie. on a bafoué la liberté à la parole. on a bafoué la liberté de presse. mais kon journaliste bu fekkee yow nee nga ko bul waxati bul defati investigation ana Abdou Latif Coulibaly. je convoque Abdou Latif Coulibaly. et je lui demande maintenant de répéter ce qu'il avait dit en 2011 moom en tant que journaliste d'investigation bi mu wax ne mooy dans son livre là. Comptes et mécomptes de l'ANOCI. na ko génnewaat encore ñu xool. donc yenn yi caaxaan la. gis nga démb 2011 fi la ñuy fekk 2012 fi la ñuy fekk. la roue on peut pas le réinventer mais aussi elle tourne et que ku nekk sa tour dina ñëw. chacun a son tour chez le coiffeur en 2011 2012 c'était Ablaye Wade 2022 2024 c'est Macky Sall. moom day pousse keneen ñëw. donc nañ ñu may jàmm réew mi jëm kanam ñoom ñu ngi ut nee nañ li amoon du fi amaat nag. waaw non loolu moom ngan naa yëg. jamono ji dëkk dama lay xamal leen. li amoon moom mais kenn ñaanu yàlla mu amaat fi mais waxtu buñ defee li peuple bi jàpp ni moom gis nga les causes def lim dafa gis nga les li libertés amoon kenn ñaanul mu amaat fi parce que ñun ñëpp ay victimes lañ ci les libertés 14 morts. les libertés appartiennent au peuple. askan bi ñoom ñoo moom li nga xam ne moom mooy seen bëgg-bëgg moom mooy seen jàmmi réew. gis nga boo leen ko naree xañ ñoom ñu won la ne ñun ñoo ko moomal suñu bopp dañ koy foqati ba mu set wecc teel ko seen bopp les mêmes causes qui ont amené ce qui s'est passé en mars 2021 si ces mêmes causes ça se répète donc vous allez avoir plus que ce qu'on a en mars 2021. Okay. Ça je vous le dis. D'accord. Honorable vraiment inquiétude ci Sénégalais yëpp ci dossier bi ci li amoon du fi amaat dégg nga mun li mu wax li mu affirmé ne da ngeen bëgg éliminer Ousmane Sonko physiquement rey ko ci ADN boobu ñuy wax aussi lu bëri wax génn na ko ci mook Ousmane mais fu ñu jëm ak dossier bi est-ce que li amoon du fi amaat boobu li mënul am ci réew mi. léegi moom lenn dinaa leen ko laaj après benn question buñ paree ñu tontu ma si. maanaam Sonko bu defee test ADN ADN boobu ñuy am si moom léegi lan lañ ko ci mën a def. loolu. mën naa ci après tontu après nga tontu si. ma tontu ci léegi balaa ngay sori. après nga tontu si. jàppal ci rek léegi benn bu ndaw rek. dama la ko ñaan rek. du seetaan nga bi président Macron demee Russie avant guerre Ukraine bi mu toog ci benn table bu gudd moom Poutine. xam nga lu ko indi. dafa ñëw protocole Kremlin bi na dañ koy defal test ADN pour xool ndax laalul lii bi nuñ koy waxeeti maanaam Covid bi. Élysée bañ ba tëdd ci suuf na duñ bàyyi ADN waa ji ci duñ ko bàyyi waa Russie.
bañ boobu moo tax protocole bi teg table bu gudd boobu lu tax ñu bañ waa ji am ADN am mais parce que xam na ne ADN am na lu ñu ci mën a def. du lu oyof moom rek non bëri na je vais pas entrer dans les détails mais yow président bu bañee am ADN maam bu bañee benn pays étranger am ADN am ba ñu changer protocole bi teg leen ci table yoo xam ne fond ba fond la jox leen écouteur ñuy déggante mooy xam nañ ne ADN bëri na lu ñu ci mën a def. ok d'accord mais d'accord ba léegi waxoo ma donc li nga xamante ne nii. réponse bu doy la moom lañ si mën a def. donc Sénégalais yi seetaan dinañ. loolu j'attendais cela bon ñu ne man certificat médical bi ma am xanaa man rek ko am mais yéen itam de xam naa xëy na ñetti certificat médical ngay nam yow vous avez parlé que ne sëyul les 16 heures qui suivent. beneen bi nga ne ma kii na ma 3 jours am na démb ku ne ñu 2 jours donc loolu aussi. ñun defe na leer suñu bopp les activistes influenceurs yi ngay wax ne ñoom ñooy défendre Adji Sarr ñooñu ay yaay lañu comme tout le monde. financé par des gens de l'État. ñooñu ñoo fi doon défendre Ousmane Sonko. déedéet ñooñu musuñ défendre Sonko. ah yaay yi nga tudd yi musuñ défendre Sonko. lim ci amul ci kenn ku ci musu défendre Sonko. luñ fi waxul luñ fi attaqué wul Macky Sall amul. mais musuñ défendre Sonko. mais d'accord de toute façon ñooñu ay yaay lañu xëy na. deretu yaay moo def seen biir ki doon défendre Sonko c'est ça Kaliphone de moom génnaat na léegi Adji Sarr amul benn preuve xaw ma nag fu mu ko teg. non xam nga amul benn vidéo amul benn vidéo. mais loolu du lu bees sax loolu c'est juste que reconnaître on parle de vidéo. non reconnaître na ni fii kat da doon élément bi ma teg dégg nga Koura Macky wax ne moom gis na benn vidéo. tous les défenseurs de Adji Sarr dañ doon wax ne ñu ngi yor vidéo Sonko bu dul woon sëriñ si ñu génn ko ci dëkk bi loolu lañ doon wax. léegi yow gëmoon na vidéo am na. mais wait and see. ah d'accord n'est-ce pas l'instruction suit son cours. honorable photo sax amoon nañ ko mais nañu xool du dëgg xam nga dem di tuumal lu day ni rapport bi moom moo ko si ajouté ak nangam sangam ak yooyu mais le procureur là c'est le maître des poursuites du dëgg moom moo yilif ñooñu donc foofu leen di joxe instruction ku ko bëgg a xam ak ku ko bëgg a dégg mais man dina ma jaaxal donc moo tax li Papa Ali di wax man dinaa si dellu si léegi mais gis nga man député laa de doon naa ko fukki at maa njëkk a doon Sonko député ñu ñëw àndandoo si législature bi doondoo député mais buñ ne couvre-feu dafa am ñu ne ñii de may nañ leen ñu circuler lan moo tax ñu may leen ñu circuler parce que c'est des représentants du peuple mun na am urgence ci biir koñ bi ñu mën a décanter la situation ak yooyu man amul benn yoon boo xamante ne ni couvre-feu dina am ma taxawaalu ci mbedd mi ñaari yoon laa fi génn benn bi jigéen bu warul laa yóbbu keneen ki ku feebar ma jël ko yóbbu ko hôpital mais amuloo benn droit circuler comme. mais honorable période boobu nit ñaa ngi doon circuler nu mu leen neexee. non mais faut dire aussi les faits. non honorable période bi non période bi sud xaaral période bi sud boo tëddee non nit ki moom boo ko délibéré di jox ay information nit ki boo ko délibéré autorisation jeex na les médecins nit ñi war nañu liggéey dem bu ko neexee mu jënd ci mais député bi nga xamante ne liggéeyul guddi gi amul woon benn kii di circuler. mais ñun fii donc gis bul wax ne Richard yoo xam ne circulé nañ. bul wax ne foofu sax dafa sori sax xam nga bul wax ne. période boobu noonu. waaw mais bul wax ne. permis de circuler moom ni nga dama war a dem fu ko neex. non dama war a dem ba monument de la Renaissance toog fa te bu ko neexee sax féeglu ci autorisation. dem Sweet Beauté bi c'était pas une urgence. mais on lui a donné la raison mooy Ousmane Sonko ba mu génnee njëkk a wax daf ne man yàlla dafa dogal bi ma juddoo ba léegi dama am ay feebar. du dëgg. loolu la njëkk a wax. génne dossier médical teg. mais Ousmane Sonko boobu ak léegi kat moo ko fi dégg def na tournée de presque. plusieurs toog na 15 jours mais plusieurs fois feebar na fi si mbedd mi. mais plusieurs fois feebar na fi. 10 jours toog na si mbedd mi kenn déggu ko fu mu waxee ne maa ngi dem massage maa ngi dem faju ji maa ngi dem feneen ak feneen du dëgg. non mais te fële xam nañ ne le dossier médical de quelqu'un moom mooy c'est sa vie privée. yaa ngi dugg délibéré dañ ci notifié na. à utiliser seulement en cas de. déedéet non amul. xam nga du permis. dama laaj rek ñun yoruñu woon permis. waaw les députés yoruñu woon permis. circulaire non bu dee yow état la wax. bu dee yéen état la wax. non je veux dire l' état. permis de circuler yi mu doon délibéré. période Covid bi non xaaral rek ndax dañ ci doon bind na. bul dem fële wala bul dem fële. ne pas utiliser en cas de. teg ci bind lii amul da ngeen doon jox ay nit ay permis de circulation bu leen neexee sax jël ko dem jëndi mburu bu leen neexee sax jël ko dem taxaw ci au bord de la mer non mais quand même déedéet
xoolal am na ñoo xamante ne bu ñu génnee yor permis kese police mun na leen interpeller na la yow lan ngay def ci biti. permis de circuler il faut un motif. mais quand même yow itam. mais bon man moom circulé naa plusieurs fois période du Covid bi kenn musuma woo na ma kaay. sa permis bi da nga koy utiliser ndax encadré. mais kenn musula laaj permis xanaa. plusieurs fois. mais bu ñu la laajee permis boo ko taalalee ci lu ñu lay laaj foo jëm. demal lañ lay wax. ok non danañ la laaj foo jëm. d'accord mais honorable looy doxi honorable nga baal ma loolu mooy yoon. honorable mais yor permis rek di lambar di. bu ko neexee sax dem jënd ci bu ko neexee sax dem jënd ci nguur bi moment que ne am na ça c'est pas de la responsabilité. loolu ça n'existe nulle part. honorable léegi. waaw dafa am question ma la bëggoon poser par rapport ak loolu parce que aussi gis nañu bi ñu ko convoqué ses proches gardes du corps ñu téye leen aussi. waaw parce que ñëpp xam nañu la nga xamante ne xewoon na ci kii te ñan ñoo ko def ay garde corps Ousmane Sonko. da nga ci am lu la leer. waay yow itam yow mii day am nga ci lu la leer. déedéet sénégalais bu ne. gis nga même am na koo xamante ne génn na. di wax. mais taxawu Ndakaaru la bokk seen coalition taxawu Sénégal la bokk seen coalition la bokk. kan la mu ne ay la yéwén. mais ñëpp gis nañ ko ci télé. kan la. non c'est-à-dire que moom daf ne membre coalition bi la. taxawu Sénégal la bokk. mu wax nit ñi dégg. lu mu wax mu ne man day ñii samay mbokk lañ ñoom ñëpp. waa ci kii. du dëgg mais lii ñiy def. jaaduwul man dama koy condamner di ko ñaawlu. kon léegi Guy Marius Sagna bi ñu koy attaqué foofu. non waxuñu. non defal naa rek Guy Marius Sagna bi ñu koy attaqué non Guy Marius Sagna bi ñu koy attaqué foofu. waa kër Maguette Sène yi di ko attaqué. mu porté plainte à la gendarmerie ba tey jii nii amagu ci benn suite. léegi kon yow yaa mën a taxaw fii nga nanguwul ne kii moom moo attaqué ñi nga xam ne ñooy population yi ci kii. non man ci gis moi je ne parle pas. le problème de ci gis man sama problème la cas de ci gis force reste à la loi. parce que cas boobu moo ay nit agressé nañu ay nit. dugg seeni kër toj ko. gaañ leen da nga ko fekkee dóor leen ba ñu nekk si diggante du nag dee da nga ko fekkee donc ñooñu def ko ça ne doit pas rester impuni. donc fekk d'accord Mass yoon dafa am si dëkk bi. non je suis d'accord du dëgg donc ñooñu bu ñu amee occasion. honorable impunité moom d'accord ko ci lenn. mais Ousmane Sonko moo wax. waaw nee na c'est ses proches gardes du corps. oui ñii nee nañ duñ ko quitter. même bu fekkee ne tey jii jëyi am na. ñii dañ koy ceinturer bokkuloon ak ñee dem fële gis maanaam bokkuñ ci taxuñ ci. léegi bu ñu jàppoon ñeneen mu ne ñii ñoo bokk fii bu ñu jàppee ñee mu ne ñii ñoo bokk fii donc yow Mass li ma jaaxal mooy pourquoi yow nga mën a gëm waxu Ousmane Sonko. te man mënoo gëm sama wax gëmuma dama ne lii la wax. man lii laa wax. voilà dama la rappeler moom mi ndey mbiri man li ma loolu la wax. man tam am na lu ma wax. man nee naa la. non mais yow dundoo ko. ki ko dund moom mi nga xam ne moo ko dund moom moo mën a wax. yow fekke woo. yëgoo kon yow bu fekkoon loolu rek la. waaw tey doo défendre Ousmane Sonko. non moo tax ma laaj la non yow loolu moo tax ma laaj la non fekkewuloo yow moo tax ma laaj la Guy Marius Sagna bi ko nit ñi attaqué. Maguette Sène attaque ko ay nitam ay neveu lan moo tax yow waxoo ci. on parle des gardes du corps de Ousmane Sonko mais dañ cee war a wax nag parce que loolu moo jiitu wax loo waxu Guy Marius Sagna. dañ cee war a wax nag on parle des gardes du corps de Ousmane Sonko. il ne faut pas avoir deux poids deux mesures. li ñu def ku ko def. ok mais fut-il non garde du corps de Macky Sall. non wala ku mu mën a doon. Maguette Sène li mu def ki ko def yoon da ko war a teg loxo. d'accord Maguette Sène li mu def ki ko def yoon da la war a teg garde loxo. corps président Macky Sall garde corps Maguette Sène garde corps. Maguette Sène li mu def. ok Guy Marius Sagna yoon da ko war a teg loxo. d'accord ok honorable moom il faut que ñu nangu ko. si tu te trouves dans le camp. est-ce que tamit bu ñu ko convoqué mu ñëw ak ses gardes du corps. est-ce que c'était le lieu. te ñu ji parce que mën na jàpp kidnapping c'était amul convocation amul dara ñëw di këyit ay nit yóbbu leen Mbour aussi foofu est-ce que du y a pas problème. question laa lay poser rek. Mass xam nga ñun ñëpp yàlla dogal na. jàng nañu. du dëgg. am nañu xel dañuy xalaat comme ni ko enquêteurs yi di defee xam nga l'enquêteur la fi mu ñu rawee rek mooy moom loolu kese la jàng. ok donc bu bëggee jot ci nit. xam na muy jaar pour jot ci gis nga jël na ay 5 éléments Ousmane Sonko garde corps yóbbu na leen du dëgg l'enquête suit son cours di nga gis ne après loolu leneen dina génn donc nañu bàyyi justice mu def liggéeyam. mais honorable parce que c'est des trucs xam nga dama la poser question par rapport ak loolu convoqué nit ki mu ñëw wuyu ji yoon. mais ñii tax mu am sécurité ñu cueillir leen sans convocation yóbbu leen. jël ay ñu gis ay nervis aussi ci ñu taxaw ci corniche bi. parce que y a problème ay nervis yu taxaw ci mais ñëpp gis nañ ko.
fan noonu. Ousmane Sonko jour muy wuy ji fan la nervi yi taxawoon. mais bi muy wuy si. fan la nervi yi taxawoon wuy ji kañ bii passé ni. mois de mars bi Ousmane Sonko di wuy ji fan la nervi yi taxawoon. mois de mars bii laay wax même mois de mars bi sax. fan la nervi yi taxawoon. gisuma ko. non bii rek amaan na bii rek amaan na. non si on a vu des nervis. oui bien sûr man gisuma ko. bien sûr am na léegi nervi yi pourquoi faire. mais en tout cas Ousmane Sonko lañ gis mu ànd ak garde corps yu dul jeex une centaine. ok on dirait même des milices. léegi kon ñëw léegi kon garde non tribunal 5 garde corps la dugg. loolu bu ko responsable Benno Bokk Yaakaar defoon ñu ne voilà c'est pas normal il se déplace avec des milices yi nangam dugg na fi génn na fi Ousmane Sonko def ko ñu bu ko cautionné. yow léegi ça kon c'est pas possible. léegi yow. et puis bu fekkee ne ñooñoom am na lu ñu def mais ñi am occasion téye pour xam ñeneen ñi ci topp danañ leen téye xam ñeneen ñi ci topp je pense que ça c'est normal. léegi dama doon ñëw léegi ci problème mu certificat médical bi ba ñu ne dañ bëgg a def prélèvement pour effectivement test ADN ñu def prélèvement pour test ADN mais expertise la c'est de l'expertise c'est-à-dire que médecin Alfousseynou mi ngi fi du dëgg ñoom bu ñu defee ñoom mun nañ def contre expertise est-ce que la ñu fekk foofu Ousmane ko moom wala moomu ko. bu fekkee ne ñoom dañuy ragal ne rek bu ñu defee dañ koy méngaleeg bu Ousmane ne voilà c'est l'ADN de Ousmane moom la mais am na contre expertise te ñoom dañu nekk ci procédure boo xamante ne nii bu ko defee bu boobaa ñoom mun nañu génn ut seen commettre seen benn médecin mu def contre expertise ñu ne ko non voilà. ok yow la wala yow mais est-ce que nga baal ma relance ko est-ce que dossier bi du am blocage ci fi ñu jëm parce que bu fekkee ne ñee testu ADN lañu laaj. Ousmane Sonko gis ne moom test ADN wax na ko tiflitan sax duñ ko am léegi est-ce que dossier bi da am blocage jëm ci musiba. mais man góob ma ne test ADN bi mun na bloquer processus bi je ne crois pas. moom parce que quand même le juge est assez intelligent xamoo ba mu ko koy laaj ndax réellement soxla na ko wala soxlawu ko moom day def enquête du dëgg laaj na ko mu ne ko bu Bob Marley sax doo ko am donte sax laaju ko deret moom test kii la ko laaj. bu ma booy boo ñu xàddi bu ma. waaw moom quand même li ma leer te leer ma man daf maa leer naññ parce que quand même nag ñun c'est vrai nekku ñoon foofu mais nag dañu am xel di xalaat te avocat bi ba mu génnee waxul waxu deret de. ok wax dëgg neex yàlla. d'accord merci waxul waxu deret. merci donc voilà merci honorable ma ñëw ci Ousmane Touré. est-ce que on va pas vers l'impasse dans ce dossier-là. parce que. ci li Ousmane Sonko wax ñu ngi koy laaj ADN. moom saa waay nee na direct Bob Marley sax gars yi mun booy boo ñu jël direct Bob Marley. nee na tifli duñ ko am ci moom. mais est-ce que tey jii du ñu jëm ci ay yëngu-yëngu ci dossier bii. ñu dégg Samba Dang mi ngi wax di politisation du dossier. jëm ci ñu xañ ko mu mën a bokk ci élection 2024. est-ce que du ñu jëm ci impasse ci dossier bii. waaw xam nga dossier bi moom impasse bi tàmbaliwul léegi yàgg na parce que. ñu war a chargé biñ convoqué waa ji mu ñëw teguñ benn élément ci table d'enquête bi na ko yow kat biñ ñëwee ci bërëb bi dañ fa fekk sa empreinte dañ fekk xale bu jigéen bi yéreem yi xotteeku xale bu jigéen biñ ko consulté dañ fekk ay déchirures ci moom certificat médical bi nee na amoon na rapport léegi xale bu jigéen bi mu la griffé wee mi ñu ngi fa fekk sa ADN yooyu yëpp amuñ ko yaa ma siif rek la ñam yaa ma siif xale bi nee na yaa ko siif. coow li yëpp yaa ma siif. yaa ma siif Sonko lenn rek a tax ñu mun ko déglu ci dossier bi mooy dem na Sweet Beauté. élément boobu rek la ñu am sax ngir ñeme ko yaa dem Sweet Beauté. xolal du am du déchirure du ADN du benn preuve buy attester viol. waa ji taxaw mais yor moom des centaines de preuves buy attester ni lii complot la. xam nag li ngeen bëgg. muy mission impossible mais quand même est-ce que ñoom nee nañu yor nañu ay preuve yor nañu vidéo yor nañu maniwu mais buñ ko amoon est-ce que honorable gars yi bu ñu yoree preuve aussi duñ ko génne Sénégal régime bi lu mu am ci lépp lu bépp élément bu ñu amee ay preuve parce que dossier bi mi ngi ci mbedd mi bépp élément moo koy génne voilà ñi ko yor mais ñiy génne yeneen preuve yi ñu am ci ligne bi voilà parce que non Mass monte jël nañ fi benn vidéo régime bi jël Ousmane Sonko ak benn xale bu jigéen photo yooyu kat moo koy génne laa Mass xam nga luy dëgg. mais Adji Sarr moo wax ci élément bii. ne bu yoon jugul dana fajal boppam mais le verdict xanaa dañoo yàkkam xam nga luy dëgg. régime bi lépp lu mu mës a am ci opposant bu muy xeex génne na ko teg ko sur la table. bu ñu yoroon tara fatal ay na ci waa ji ci li ma gëm jusqu'à preuve de contraire génne nañ ko bu ñu amoon photo duñ def
procès moral la ñuy def dañ koy génne ci net bi. bu ñu amoon vidéo dañ koy génne ci net bi lay dëgg muy téewuñ dara waaye yow téewoo dara te yaa ngi accusé waa ji moom jiin na la complot te téye lu bëri te xam fi nga bëgg dem ak moom mooy empêcher sa candidature. mu wax la ne la jaral na ko lu ne lu mu leen jaral ak jaral na ko lu ko raw parce que xam na ni taxaw too leen ci élément yu solide. du nangu ci caaxaan yi ñu xëy aaye mu nekk candidat. yéen ñëpp xam nañ li leen tax a jóg mooy aaye ko mu nekk candidat je pense que ci impasse boobu ñu nekk lenn rek moo ko mën a régler mooy médiation wu autorité religieuse yi. te très sincèrement dossier bi seen silence mi ngi bëgg def bruit bu ëpp. parce que biñ tollee ci impasse ci. gis nga nañ kilifa diine romb nañu artu ci bu yàgg waroon nañu artu bu yàgg. parce que yow lii mënul am ñu nekkoon ci benn impasse dëkk bi doon waaja effondré wu en tant que état. ngeen wax ba calme revenir. waroon ngeen di suivre dossier bi di ko may bët di xool fu mu toll. dossier bi dem na ba toll fii ci miir lañ toll parce que ñaari camps yi kenn du ca nangul moroomam. jamais l'état va reconnaître que Sonko a été victime d'un complot jamais. parce que loolu mooy def nga ko président avant l'heure jamais Sonko ne va accepter de perdre ses droits ci dossier bi jamais xalaatu ko. parce que tellement dafa tuuti. amuñ benn xalaatu ko. mais bu ñu jéemee loolu nag. non jaral na ko bakkanam wax na ko Sonko dossier bi jéem ko ci xañ droit mooy da nga bëgg a taal dëkk bi du ci maye benn largesse xam nga yow nit sax. mun nga ne non naa cédé parce que ñii kat. non du ma moom kii la extraterrestre. non du ma waa Sonko. j'analyse seulement les faits. non j'analyse seulement les faits. non yow moom wax naa la ko fi suñ benn débat. nangul naa la yow nangul naa la Pastef nga. bu ma wax ay chroniqueur kooku moom vraiment xam naa ne honorable moom xàmmeewu ma ci instance su Pastef. xaw ma la sax ñu ngi door a daje. ok yow moom militant Pastef nga bu wax ay waxu. chroniqueur mais li mu wax jarul xeeb bu fekkee ne dossier boobu. dañ ci bëgg éliminer wala ñu sànq ñu daan ko Mass kii Ousmane Sonko. mais c'est un Sénégalais la première force politique de ce pays la première force politique. waaw de ce pays. comment nan nga koy nattee. le chef de mars l'opposition 2021 wane na ko de. non kii waxul loolu de waxul le chef de l'opposition. première force politique de ce pays. loolu moom ça la xam nga loolu boo koy wax sénégalais yi di la dégg. d'après les sondages. non xam nga ay sondages laa taxaw de li may wax. ay sondages laa ko teg de. loolu boo ko dee wax ay sondages laa ko teg te sénégalais yi ñuy seetaan dinañ la reetaan. ay sondages laa ko teg la première force politique de ce pays là. reste et demeure le président Macky Sall. loolu kenn du ko dindi. même élection yi passé nii. fëgg yu métti lañ leen fëgg. je ne pense pas. oui donc. man li ma lay wax ci ay sondage la tegu de. gis nga nit. élection yi Macky Sall bokk ci. mais ay ñooñam rek am nañ plus de 1,5 million voix. Ousmane Sonko bokk na see coalition ak ñi mu àndal ñëpp am 1 million de voix. léegi waay kon la première force politique de ce pays reste et demeure le président Macky Sall. loolu boo koy wax moom damay ragal da ngaa yàpp Sénégal. ok d'accord léegi pour ma daanal. nangul naa la ko may ko mu daan ñëwal. pour ma daanal mooy dossier bi man gisuma ci benn issue juridique. sincèrement man gisuma ko. c'est un droit le plus absolu. man ci dossier bii gisuma ci benn issue juridique boo xam ne dana favorable fii stabilité dëkk bi. man li ma gëm mooy médiation la mooy fi ñuy xaaree suñu kilifa diine ku artuwut ci lii ñu nekk da nga àtte ji bañ leen ko waxee ba ñu yëkkati procédure bi. mujj nañu àtte du dëgg dañ ne woon bu ñu artuwul danañ àtte ñu noppi àtte nañ. fii ñu tollaat ñu ngi leen waxaat ne bu ñu artuwul danañ àtte te bii pas mën na trop tard nañoo artu. ok jërëjëf Samba. donc man je dis que comme ni ko kii waxee rek donc Ousmane c'est plus que la première force politique de ce pays là parce que ku jóge ci 65% daanu ci 56% ñëw ba actuellement yaa ngi ci moins de 40% donc kooku waxatuñ la kooku moom c'est fini. ensuite ki nga xam ne moom moo def dans l'histoire politique du Sénégal ñu dem ba Assemblée nationale ñu ne les forces sont égales ça veut dire que comme il est devenu la première force politique de ce pays là loolu moom duñ ko démontrer te ñëpp xam nañ ko. dem nañ ba élection législative yi nit ñi seen bopp ñoo leen wax nañ ñaan yàlla Ousmane ñu fi ndax bu fi ñëwee ñu gagné donc loolu weesu nañ ko te ensuite incha allah rabi évolution bi mu jël courbe bi mu jël. fa lañ jëm léegi maintenant je dis une chose mooy ñoom li ñuy wax la justice c'est-à-dire que c'est leur propre justice la justice sélective la justice politique mooy que ni man tey Mariama Sagna gaañu na kenn waxul ci ay mbiram du enquête du dara ba tey jii ni kenn waxu ko. Bassirou Faye gaañu na kenn waxul ci ay mbiram kon justice amu fa. Fallou Sène gaañu na. ba tey kenn waxul justice. Mamadou Diop gaañu na ba tey kenn waxul justice 14 morts am nañ boole tey kenn waxul justice. ça veut dire léegi nag am na ñoo xam ne. attaqué nañ Mancabou gaañu na ba tey kenn waxul justice. léegi nag am na ñoo xam ne parce que bokkuñu APR
am na ñoo xam ne léegi APR lañ bokk palais présidentiel la ñuy liggéey mooy femme boobu noonu dëgg rakam génn na saaga na ay nit peut-être échauffourée am na ñu ne nañ dem jëli leen kon loolu mooy justice xam nga ne kon ñii ñu ngi nax seen bopp te ñu ngi attaqué Sénégalais yi. man foofu sax tooñ Sénégalais soo ma mayee ma dool ci benn affaire man mënuma comprendre ci ki j'ai regardé les vidéos sécurité Sonko bi yëpp dañ taxoon ay kagul mais ci biir coow xeex ay nit yu takk kagul mais nan nga mën a identifier ay nit ba xam diw ak diw la te ba pare yow ñi nga identifier yëpp mooy cercle rapproché wu waa ji. man problème boobu rek laa am ci. très bien parce que violence fu mu jugee je condamne. très bien sincèrement. très bien mais nan nga mën a identifier parmi des dizaines de garde corps ñu takk kagul yow identifier nga 5 yi gën a proche waa ji man problème boobu laa am. ça c'est un mooy problème identification bi mu wax noonu maa ngi ci doon ñëw donc ça veut dire que nit ki boo ko identifié wut mënoo ko xamee. ça c'est léegi nag li gën a métti mooy lan mooy l'affaire s'est passée à Mbour yow joxoon nit ki convocation defoo ko dara xaar ba mu gunge ki nga xam ne liggéeyam lay def garde rapproché am la ba mu dugg biir tribunal ba dugg biir bureau bi yow nga ñëw kidnappé ko moom yóbbu ko gis nga képp koo gis muy kidnappé ab su ñuy wax ce qu'on appelle banditisme d'état lay def comme dañuy kidnappé nag léegi ay doomu aadama di kidnappé sénégalais yi mais kon bu boobaa nañu delloo suñu réew parce que buñ ko delloowut ñun dinañ ko jëlal suñu bopp insha allahu rabbi buñ ñu ko delloo ñun ñoo ko moomal suñu bopp dinañ ko jëlal suñu bopp niñ ko jëlal suñu bopp c'est très simple Abdoulaye Wade bi fi bëgg 3e candidature bëgg 3e mandat mais dañoo jël réew mi dénk ko Macky Sall dañ ko jëlee ci Abdoulaye Wade noonu dénk ko Macky Sall noonu lañ koy jëlee ci Macky Sall dénk ko Ousmane Sonko insha allahu rabbi est-ce qu'il y a possibilité tey jii ñu daan Ousmane Sonko ci dossier bi comme nee ngeen complot la dama lay xamal leen de deux choses l'une mooy ñoom comme nul ne peut faire plus de 2 mandats consécutifs ñu jàpp ci yàlla gëm yàlla wut seen candidat teg ko wala ñu ne dañuy jéem a xañ Ousmane Sonko ay droits civiques et moraux su boobaa askan bi génn jël les droits civiques et moraux du président Ousmane Sonko delloo ko ba nga xam ne day nekk candidat ok c'est un combat entre askan bi ak les fossoyeurs de la République te ce combat entre le peuple et les fossoyeurs de la République le peuple finira par vaincre ok kooku amul sax demal ma ñëw kon nekkatul combat non nekkatul procès Adji Sarr Ousmane Sonko c'est autre chose Ousmane Sonko combat bi génn di ci bu yàgg combat bi askan bi ñoo ko jël depuis le mois de mars téel ko seen bopp ok parce que ci combat bii nii lan moo tax ascension fi moo tax aussi Macky Sall ñu ngi koy gërëm parce que c'est notre agent commercial Macky Sall moo ñuy jaay Macky Sall moom moo tax Ousmane Sonko dem Mbour ay hélico topp ko armée française armée sénégalaise ñëpp topp ko ok ñu ne kan moo fi ñëw d'accord Ousmane Sonko d'accord honorable ñu sant yàlla bu baax a baax ok Macky il travaille pour nous ok et il continue de travailler pour nous ok et sans le pays parce que ñu bëri ñu ngi insinuer foofu nemmeeku tour bi moment bi ñu ko convoqué fekk muy def nemmeeku tour bi ñenn ñi jàpp ne aussi est-ce que du nemmeeku tour bee taxoon gars yi convoqué ko pour dagg élan bi Macky Sall dafa am lu ko Souleymane Jules Diop waxoon Souleymane Jules Diop moo ko nettali mu ne Macky Sall dafa ma ne damaa nuyoo ba sama loxo bi néewi mu ne ko nuyoo boobu noonu ngay nuyu askan bi dem di leen gis moo lay jox réew mi mu ne vraiment maa ngi sant Souleymane Jules Diop bu baax a baax a baax yoon ba mu jaar ba jël réew mi yoon ba ko raw lañ jaar moo xam ne ñii buñ continuer ci lii damay jël réew mi am na kenn ci ñoom ci seen ministres yi kenn léegi sax nekkatul ministre ngan di ministre la super ministre XXL mu ne le gosse là il faut l'arrêter il est en train de se propulser comme une fusée il faut l'arrêter rapidement ñun loolu yëg nañ ko donc bi saa waay nekkee ci nemmeeku tur ñu xam ne nemmeeku tur bu ko defee benn yoon ñaari yoon mooy ñun yàqu nañ mais y a même pas élection mais y aura même pas élection moo tax ñu ne nañ ko freiner mais mënuñ ko freiner parce que ñun nemmeeku tur bi gis nañ la nga xam ne loolu la ci Macky Sall defoon ba muy dem Malem Hodar ñu koy attaqué ba muy dem Birkelane ñu koy attaqué nguy fii la ñu fekk ok kon boog boolu butikoo tey ne loolu duñ ko def day naxa boppam parce que ñun nemmeeku tur bi askan bi ñoo ko soxla askan bi ñooy wàllu président Ousmane Sonko na ñëw seet si leen ok donc loolu c'est déjà fait quoi d'accord. en tout cas nañ jàpp leen li ñuy jàpp mooy que ni nit da ngay nangul yàlla dogal gis que boo nangul yàlla dogal yàlla def la na nga xam ne noonu la bëgg a defal boppam ok honorable on va vers une confrontation entre Adji Sarr et Ousmane Sonko inévitablement ça moom àla kuleal comme que ñun justice la ñu am moom la ñu wóolu parce que man li may wax sama xalaat la li kii di wax xalaatam la mais li xew dëgg-dëgg justice rek moo ko mën a àtte mais damay wax rek ne gis nga nemmeeku tuur boobu Ousmane Sonko ba mu xamee ne dañ ko war a convoqué ci la ko créé mais c'est une machination ah bon ah oui je vous dis
je vous dis si la ko créé. croyant que ne. sunu 180 millions yi nga xam ne dañ koo dajale woon pour dem nemmeeku tour non doucement c'était au mois de décembre. non moom lañ ko programme non ndeysaan. mais bi nga xamante ne xalaat nañu ne war nañ leen woo. ñu créé ñu anticiper. def nemmeeku tour bi bëgg peut-être que. bu ñu leen di jëli ñu ne dañ leen bëgg a empêcher ñu liggéey. s'il vous plaît ma wax la ne aussi Antoine Diome ba muy wax ne yéen damay arrêté seen nemmeeku tour bi. booy tëj sunu nemmeeku tour bi kañ la. s'il vous plaît démb la. s'il vous plaît dama ne vraiment non xam nga Macky Sall. Macky Sall du Ousmane Sonko. ok xam nga Macky Sall ba muy def nemmeeku touram. waaw di wër Sénégal. gàdduwul woon dossier bi Ousmane Sonko gàddu ni du ñu benn nuroowuñu. très bien Macky Sall 3 ans la wut réew mi am ko. heureusement bi nga xam ne Macky Sall Ousmane Sonko parce que Ousmane Sonko du Macky Sall. dafa non boo nee Macky Sall moo dul Ousmane Sonko. Ousmane Sonko du Macky Sall. attends boo nee dafa set wecc kon yaa ngi tilimal Ousmane Sonko. parce que oui. mais honorable yow dossier bu ne ci yoon nga ne nangam déglu ma rek doo défenseur Adji Sarr mais nga ne Macky dafa set wecc mais bon l'instruction voilà waxuma secret de l'instruction mais dama la ne yow yaay juge bi yow kon dama ne Macky dafa set wecc ça veut dire que Ousmane Sonko dafa tilim dama la ne Mass fàtte 8 milliards yi mu gàddu woon parce que boobu valise 8 milliards bi mu ko yor di wër dëkk bi Mass nga bëgg réew xale bu gën a ndaw bu ñu tuddee Ousmane Sonko mu teg si dërëm loo xamante ne nii rafetul muy mag di góor di jigéen soit dañ naan la du waxkatu dëgg wala ñu ne la dossier Sweet Beauté donc moo tax ma ne la Ousmane Sonko du Macky Sall mais du dëgg. Ousmane Sonko du Macky Sall effectivement Ousmane Sonko du Macky Sall réew mi merci Ousmane Sonko du Macky Sall yàlla bu mu musa doon Macky Sall dafa set wecc yàlla bu mu ko jege sax dox dem wëri Sénégalais yi moom alhamdulilah Sénégalais yi wóoru ko et puis mu wut ko nag si 3 ans rek yàlla jox ko c'est vrai que yàlla main de Dieu mais tamit kii yam a ngi si booy wax dëgg un panafricaniste yemal si Macky Sall. muy yéen. booy wax dëgg un leader africain un leader mondial qui a montré son leadership partout dans le monde. waxal Macky Sall avant qu'il soit président. panafricaniste ki tëj moo tax dégg naa boo fi tëj frontière Mali Sénégal embargo Mali donc panafricaniste la kii moo fi tëj ay journalistes nga ne panafricaniste la s'il vous plaît yow kii moom mu toog 14 mois am fi nga ne kii panafricaniste la kooku loolu mooy panafricaniste yàlla mu yàlla musal ci panafricaniste boobu kooku moom vraiment journaliste c'est un métier noble encadré et protégé comme ñu ko yeneen corps yi amee médecins yi am nañu ko par exemple les avocats am nañu ko les députés que vous êtes am ngeen ko am ngeen kiir laay ak yooyu mais loolu ça ne te donne pas l'autorisation maintenant de franchir la ligne rouge. ban ligne ça moom. quand même am na loo xamante ne. honorable bu demee bay génn information des forces de défense et de sécurité il a le droit d'investiguer. kon moom daal am ay sources am. non Mass tu vas me dire que ne Pape Alé se permet de tout. non mais Ana Abdoulaye Coulibaly honte ci démocratie non dama lay laaj rek est-ce que on lui permet de tout faire 2011 non dama lay laaj est-ce que Pape Alé du justiciable on lui permet de tout faire. Latif Coulibaly du justifiable. mais moom laa la wax. Latif Coulibaly le fait de divulguer des informations yoo xamante ne nii l'armée moo ko moom seen biir les forces de défense et de sécurité seen kii bu ñu estampillé secret mais pourquoi mu koy génne. kon dossier bi am na. mais loolu ça peut fragiliser un pays. kon dossier bi am na. ça c'est extrêmement dangereux. honorable kon dossier bi am na. Pape Alé non dossier bi génne kon am na. journaliste la protégé nañ ko. non du dëgg. non dossier bi génne am encadré na nañu ko mais il ne doit pas franchir la ligne rouge. kon le dossier existe nit lu mu neex rek def ci àddunaam. non c'est pas possible. oui mais léegi d'accord ça moom il faut croire que ne. c'est pas possible. benn bi aussi man quand on me dit que ne Ousmane Sonko non kooku moom buñ ko jàppee dëkk bi taas nangam. mais Ousmane Sonko n'est pas un extraterrestre. c'est le chroniqueur là qui l'a dit moom chroniqueur la du dëgg yor na site est-ce que li Pape Alé wax dina ko wax. man du ma journaliste est-ce que di nga ko bind. man du ma journaliste d'investigation. donc da nga ko dul def doo ko wax. d'accord moo tax du xalaatoo ko. non du suma métier Pape Alé métier Ousmane Sonko n'est pas un extraterrestre ba nga xamante ne ni fii si biir réew mi. ku fi wax justice wala. bu walee appliqué wu si yow mu appliqué wu si yow. boo bokkul APR dara du xew nag. soo bokkul APR dara du xew. soo bokkul APR non lii ñuy wax nii. mais jéem nañ ko fi. fan la ñu mujj dans des magasins. ah non loolu dans des magasins beneen yoon bi fu ñu mujj.
kenn ñemewul génn sa kër. Ousmane Sonko moom si boppam di tàggoo pour que doomam jàngi. qui vivra verra. wala jabaram génn. qui vivra verra. il faut arrêter, c'est-à-dire que boo ma ne askan wi dañuy génn ma ne la c'est pas vrai askan wi duñu génn. qui vivra verra mën nañu génn. c'est normal. allez-y qui vivra verra. mais askan wi mais dinañ jël koo xamante dañ laa jéem viol nga am problème ak Adji Sarr. loolu tax nga ñu génn di rey seen bopp. jaan ci suuf tànk ci suuf. bu fekkoon ne c'est une révolution boo xamante ne ni dafa jaar yoon ki ñu dënk réew mi jéemul wala def na ay loo xamante ne ni jar na sénégalais yi wàcc en ce moment sénégalais yi mën nañu qui vivra verra. mais révolution boo xamante ne ni dafa jaar si ay salon de coiffure salon de beauté mais ça c'est extraordinaire. mais s'il vous plaît s'il vous plaît loolu mënul am. voilà man fi honorable daaneel 2 minutes waaw 2 minutes honorable s'il vous plaît non sànq ba léegi ñu ngi lay wane. man fi honorable daanelee rek laay jëlee. mooy sànq ba léegi ñu ngi lay wane. waaw mi may wax mooy li honorable non boobu ba léegi ñu ngi lay wane affaire guy gi mi na wane ma ñu ngi lay wane. mooy li honorable jël nii di ko ndamoo man je pense que loolu gàcce la. ci Sénégal au niveau national comme niveau international. parce que bu ñu demee ba droit de circuler respecté too ko ci ay opposants di leen mettre en résidence surveillée condition yoo xam ne du ordonnance bu juge délibéré amul kenn ku am sañ-sañ yeewu barricade nit biir këram lu dul ordonnance juge nga def ko président Sonko def ko député Barthélémy Diaz le maire de Dakar nit ñi di ko ndamoo loolu gàcce la beneen bi li ngay wax nii gis nga réew bu fekkee démocratie la dafa am ay normes ak ay baromètres yu koy yoo xam ne moo koy lii moom nga koy nattee mais bu fekkee ni réew mi journaliste bu wax ñu jàpp tëj activiste bu wax ñu jàpp tëj nit ku wax xalaatam ñu jàpp tëj nombre d'emprisonnement nombre de prisonniers politiques yi bëggu tolloo ci réew yi nga xam ne dictature fa ne non loolu ça pose problème. mais am na lu ñu yaakaar dégg nga bu ñu tey Ousmane Sonko tamit du extraterrestre du mujj fenn. bon loolu tey lañ ko mën a wax mais mars 2021 fii lañ fekkoon jeex na. ok jërëjëf bu ñuy dugg ci hôtel yi. ok amul problème nañ demaat rek. ñuy tukki ah. qui vivra verra ñuy jël avion. non qui vivra verra. ok honorable looy tàggatoo. voilà donc. ci quelques secondes rek. di ñaan yàlla jàmm di xew ci réew mi. di fi am comme ni ko ñëpp déggooyee. mooy la fi xawoon mars. ñëpp ko déploré. yàlla na bu mu fi amaat. ok donc nañu nekk ci condition yooyu. ku ñu woo na nga wuyu ji bu la yoon setalee nga set ñibbi sa kër. bu la yoon daanee nga xam ne yow yaa def moo tax ñu daal la. c'est-à-dire que muy activiste. muy chroniqueur muy journaliste lu mu mun a doon parce que doone rek man damaa bokk ci corporation boo xamante ne nii dañ ma protéger dañ ma aar dañ ma yiir lu ma neex laay def déedéet boo defee loo xamante ne waroo ko def ok jërëjëf mais dañ la war a teg ci yoon dañ la war a tàggatoo lu simple mooy la candidature du président Sonko c'est une volonté populaire on n'empêche pas une volonté populaire boo fekkee bëgg nga sa stabilité réew ok jërëjëf Samba looy tàggatoo non xanaa di demander la libération des détenus politiques ñoom Papito Kara ñoom Ousmane Diagne ñoom ñëpp luñ def Cheikh Omar Diagne ñoom Abdou Karim Gueye Kouroup Xaq ñoom Soxna Ami Dia nañ leen bàyyi di demander la libération donc du journal Pape Alé Niang nous sommes dans une démocratie et une race d'investigation et li mu war def na di wax les patriotes du Sénégal pour le travail, l'éthique et la fraternité, les patriotes africains du Sénégal, pour le travail, l'éthique et la fraternité. Un village, une cellule. Une commune, une coordination, une section communale. Un département, une section départementale. Donc, une coordination départementale. Nañ dem focus sur 2024. lii nii ñuy def nii xoolal diversion la. te diversion bi intéressé incha allah rabbi. mais incha allah rabbi Ousmane Sonko sera le président. mais ñoom am nañ candidat amagum candidat leer na mais ñoom seen candidat leer na li ñuy wax président Macky Sall na wax. mais gisuma benn gisuma du Khalifa Sall. du Karim Wade. ok du kenn koo xamante ne déclaré na. jërëjëf pare gu ma moom moo dagg jërëjëf li ma dafa leer. campagne ok incha allah rabi Ousmane Sonko sera président de la République du Sénégal. yow tu rêves debout. merci en 2024 Macky Sall sera réélu au premier tour. s'il vous plaît en 2024 Macky Sall sera réélu au premier tour. jërëjëf il ne fait pas de la course. jërëjëf kon mbokk yi gis ngeen ci invité honorable s'il vous plaît may leen ma tëj émission bi. waaw mais s'il vous plaît s'il vous plaît
ok d'accord mais oui mais s'il vous plaît may la ma tëj émission bi quand même may la ma tëj émission bi voilà jërëjëf honorable merci jërëjëf mbokk yi ñu ngi gërëm ñëpp di ñu doon teewlu émission bi surtout suñu mbokk internautes yi di wax ne rek bu ñu jëlee dossier bi waxtaanee ko c'est parce que dañu bëgg préserver la stabilité du Sénégal gis nañ ne jamono ji dossier bi ak li ci aju yëpp bokk na ci lu mën a taal réew mi dégg nga li honorable wax léegi Samba da nga wax na wax ngeen c'est au Sénégalais d'apprécier kon nag li ñu bëgg mooy dal am ci réew mi yaa ngi wax lu am solo mooy kilifa diine yi war nañu jóg wastu ak ci lii wax balaa aussi réew mi takk kon li ñu bëgg daal mooy comme ni ma ko waxee sànq dossier bii ñu bañ ko politiser parce que ñii jàpp nañ ne c'est pour empêcher Ousmane Sonko mu àgg 2024 ci élection yi loolu mënul tardé yu la mais honorable aussi wax na ne fii yoon ñëpp la fi nekkal kon nag nañu bàyyi yoon def liggéeyam li ci kanam raw li gët kon ñu ngi gërëm baax a baax assistance bi nga xamante ne ñoo jàpp ci liggéey ba mu ñoŋ ma doore ko ci suma réalisateur Abdou Aziz Fall di def liggéey bu am solo le jeune caméraman Balde aussi di def liggéey bu mucc ayib Pape Modou aussi maa ngi lay gërëm bu baax a baax Pape Modou tu fais un excellent travail mais di gërëm bu baax a baax Khadija aussi caméra woman bi fi nekk aussi def liggéey bu mucc ayib Saliou Bey jiney caméraman yi aussi mi ngi fiy teew moom aussi su ma gis sama xel day dal mais aussi Cheikh Tidiane Ndiaye l'ami de Chérif Aïdara moom aussi di def liggéey bu mucc ayib di gërëm ñëpp di sant ñëpp mais ci coordination bi aussi Oustaz Assane Diop ak Moustapha Diop ci congé ba Moustapha Diop bàyyil nooyal bi congé bi nga nekkee tëdd di nooyal ñëwal liggéey Sénégal dala soxla mais di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di leen jox rendez-vous benn émission li ci dëkk bi asalaamaaleykum wa rahmatullah